من الصيادين فشكري أسماء وجهت شكري إلى الرحمن الملك الرحيم ذي الأزمان كرمني بموده وبلدي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى وزرت مع المختار بالله ولده عليه سلام من في خدمة وقاني في سوء ولدان بالمنى ساء من خلود وما نغى زاد سالو ولا أزال مكادري الله خير من سافر ومن غدا وكسفر ومن جاءني سفر من كل داء مقدر لم يرق بيدنا ومن جسمي لا وذكرورا بسم جانا على يدا كايداري ابليس رزقك يا الا سوى يا باقي يا مسارخا دناك يا كل خارو الفادرين ولا لا يلوم برا وزار خازد بارا ولسوا يدبارا بكيده والغدار ولا لخير كل ما برزني في زمان وغدا لي باقي أمان ما سفى الغدار ولا لخير كل ما برزني في زمان وغدا لي باقي الأمان ما زال الغدار لم ينس كن كالكالي وليس يدخل في مالك تساكلي في اسمتي من قدر فرع خير البشر بغادي يا مباشر وغداني ببشر من ربه المفادي ورحمة الله تعالى وبركاته dama tiit nag dama tiit wax dëgg yàlla faw ma tiit ndax ay dànna yu ànd ay dànna ay rëbb ay tireur d'élite di tubaab di wax tireur d'élite maanaam ñu ñëw ñu xarañ ñu mën a fetal ñooñu ànd fetal di genn fetal dong ne ci digg àll bi benn bal dong des ci ñu jox ko kenn ku ne ko jiitul rab bu aytal mi ngi ci biir àll bi rab bu garaaw ci biir manding mi jox la ko ne la yaa ngi ci doy bal bii tiire ko ci rab bii loo def lu dóor bal bi ci rab boobu rek da nga rey gor yu bëree bëri
loolu ma tax a tiit ah ma ñëw na ndeysaan kon ma jiim cee nab na rek góorgóorlu rek ci barke sëñ Moodu moomu rek mu sukkandiku pour man ci wax dara ndax Birkelane kat ndeysaan dañuy wax ne dañ ko créé en 1492 1492 lañ créé Birkelane ki ko créé mooy benn séeréer bu ñuy wax Buré Kulemaan Jon Buré Kulemaan Jon parce que li ma lay wax nii ay këyit la yu leer ndax nag soo gisee ndeysaan sëñ Massamba yàlla na li may ñaan yàlla na yàlla yokk fanam may ko fanu gudd loolu mu ànd ak wér dolli martabaam ndeysaan dafa am lu wolof njaay di wax toujours ne jaan lu mu doon ca maam ja matta ca la jaan waaw lu mu doon ca maam ja matta ca la soo gisee géwél bi romb ak ndëndam mi fii daal di tëgg ku jaan mat sam xel dem ci dee bi ngay dund bi ngay dee sam xel dem ci dee dal na saaman matu waaye maam ja tax ñuy wax kon daan jaan lu mu doon ca maam ja ca la ndeysaan xoolal rek sëñ Tuubaa Mbàkke mu baax mi xool ni mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 7 tonnes 500 mbaamu 7 tonnes 500 7 tonnes wala tonne ça dépend lu mu ci mën di doon rek 7 tonnes sax bind na ko xoolal li mu bind ci nam bi kenn bind ko ci ndeysaan mu jàll loolu ndeysaan liñ naan jaan lu mu doon ca maam ci matt ca la sëñ ma Samba ñëw ndeysaan génne fi histoire naawel ba bind ko téere di ko jox ci di tey jii mu ñëw ndeysaan di xeeñtu di seet histoire Birkelane kon ndeysaan xanaa da ci jox suñu contribution jox ko rek ne loolu du doy waaye dañu ñàkk kenn dana ko jox xam-xam loolu yëpp mi ngi roy maam ja rek comme li ñuy wax ne jaan lu mu doon ca maam ja matt ca la maam ja mënees na ne philosophe la mënees na ne écrivain la lu mu mën mu bind ko kon lu am solo la kon Birkelane ñu ko créé en 1492 maanaam ci la ko benn séeréer bu ñuy wax Buré Kulemaan Jon moo ko créé ndeysaan mi ngi dëkkoon fii ci boori penku bi nii ci boori ba gànnaar ndeysaan keroog bu mu ñëwee ndeysaan ànd ak mbokkam yi mu àndaloon ñu naan rëbb la ñu naan sàmm lu ma di doon keroog daal ñëw nañ ba ci taatu guy gii ñu naan guy géwél la ndax atam danaa ba yàgg ma ne waaw ñun tee boog ñun géwél yi ñu góorgóorlu rey ay gëléem boog tuubali ko jéggal ko ñu ne ma déedéet moom daal bëgg la gis géwél du fa dem ndekete guy googu ndeysaan ñu koy wax ndemba ndeysaan ñëw ci taatu guy gi nag doon seetlu nag waaye xiif bi metti na lool mar jur gi mar na nit ñi mar nañ ndekete guy googu mooy ndemba fa lañ doon feexloo fa lañ doon noppaloo bi toogee ba yàgg ñu mar ah bar bi fa nekk tey jii daal di wiccax genn bi rek ndox mi tis daal kenn ku ne waa lii de ndox la lii genn baay daal di yéeg daal ne lii de ab teen la yéeg di wëgg teen ba ci la ñuy wëgg naan sang seeni fas daal di ko tudd nag firkuloo Birkelane tur mi nga jëkk rek firkuloo ci séeréer mooy xalangu firkuloo mooy fii dañ fi xalangu kon ci cosaan ne maanaam loolu bokk na ci cosaanal Birkelane ah moom Buré Kulemaan Jon moomu nag ñi ko fi wuutu ginnaawam mooy famille Silla ak famille Jaw góor gi Ablaye Jaw góor gi Abdou Jaw ku ne xam na ko fii góor gi Tandawaal Silla it mu jëlee dëkk bi fii ginnaaw gi lañ ko jox Ibu Mbooj ginnaaw gi lañ ko jox maanaam Silmong Ndour ba fa génnee nag en 1974 ci it bala ñu dégg ci 74 mën nañ dégg d'abord chef de canton yi fi jaar chef de canton yi fi jaar maanaam premier chef de canton bi fi njëkk a fal fii mooy Buur Gandiaye Senghane Faty Mbodj képp ku la wax ne chef de canton bi njëkk a fal Birkelane mooy Buur Gandiaye Senghane Faty Mbodj la lu leer lay wax parce que dama bëgg boo liggéey comme sëñ bi da koy bind bu demee ca kaw ñu mën a xam ne dëgg la premier chef de canton bu Birkelane fii mooy Buur Gandiaye Senghane Faty Mbodj deuxième bi ñu koy wax tudde Samba Rama Ndaw Samba Rama Ndaw mooy deuxième chef de canton bi ñetteel chef de canton bi mooy Silmong Soumaré ku ne xam na Silmong Soumaré fii ci dëkk bi mooy bàyyi Alaaji Soumaré mi ak maam Thior Soumaré maami nen na Njaay ñeenteel bi mooy Amady Sène juróomeel bi mooy Birane Wan ku ne xam ne Birane Wan fii juróom-benneel bi mooy Beydi Ali Kan juróom-benneel ni chef de canton bi mooy Aliou Ndaw juróom-ñetteelu chef de canton Birkelane mooy Cendeela Fall ku ne xam ne Cendeela Fall Cendeela Fall defe naa ku ne xam ne ko fii ci Birkelane loolu nag bi nga xam ne loolu bokk na ci histoire man cosaanu Birkelane maanaam bi nga xam ne bi léegi 1901 yooyu lañ commencé fal chef de canton yi
bi mu chef de canton dee dem ba 1900 léegi de 60 chef d'arrondissement yi bi chef de canton jàlle la chef d'arrondissement yi yëg si bi ñëwee chef d'arrondissement Abdou Bouri Ba moo fi njëkk a nekk chef d'arrondissement ka ca topp mooy Sambou Touré ka ca topp mooy Alaaji Diouf bi ñu demee 1974 nag le sous-préfet yi doog a ñëw sous-préfet yi ku ñu wax Daouda Ndoye moo fi njëkk a nekk sous-préfet deuxième fois Alpha Touré la troisième fois Da Lamine Kane la quatrième Idrissa Camara cinquième bi Daouda Keita sixième bi Moussa Mbaye septième bi Amidou Agne ak Samba Mané jëkkite dixième bi nag mooy Ibrahima Baydi Ba onzième bi El Hadji Ndong douzième bi Fallou Fall treizième bi Bàcci Diouf 2008 la fi jógee 2008 boobu nag ci la ñu créé maanaam commune Mbirkelane commune Mbirkelane bii moom la ñu ko créé en 2008 moom la ñu créé fii at moom itam lañ fi indi Léon Ndiaye Abilo Ndiaye ñu ko nommé fii maanaam keroog ba ñu ko installé ñu ko tee le 13 septembre 2008 la wàcc fii ci Mbirkelane ñu nommé ko fii ci histoire Mbirkelane loolu ci histoire Mbirkelane la et kooku tam comité rural yi ñoo jiitu nag sous préfecture yi comité rural yi aussi bu ci waxee kan moo fi gën a nekk premier chef d' président comité rural Ibou Mbodj la di Ibou Mbodj de astafurlah kii Diop Mor Diop góor gi Mor Diop Fatou moo ko ma njëkk a nekk ginnaaw gi lañ ci dox am jatu cuun ginnaaw gi lañ ko jox Moustapha Ndiaye ginnaaw gi lañ ko jox Amath Kala Ndaw ginnaaw gi lañ ko jox El Hadji Mor Ndaw Ndangaan ginnaaw gi lañ ko jox Aliou Guèye ginnaaw gi lañ ko jox Demba Sarr ginnaaw gi lañ ko jox nag léegi mu fi mujj mooy Amadou Diallo Mamadou Diallo bi nekkoon fii dégg nga maanaam commune Mbirkelane bii nag moom kooku moo arrondissement yi dem na kon bii nag moom ñu ngi ko def Mbirkelane ngi nekk commune 2008 lañ ko def élection yi ñu ko njëkk a woteel mooy 2009 ñu fal 11 avril 2009 mu nekk maire Mbirkelane moom la ko installé ba tey ji mu nekk fi maanaam ci gàttal daal lii moo nga xam ne moo fi jaar ci histoire Mbirkelane su fekkee nag am na ay questions yoo dañ ko ci posé ñu ko posé Mbirkelane nag am na ay produits aussi yu fi nekk li wër Mbirkelane ndax Mbirkelane aussi dafa am nag cosaan ndax bu ñu nee histoire rek cosaan ñëw na dafa am fukki produit yoo xam ne ñu ngi fii ci Mbirkelane produit bi ci njëkk mooy ndemba gii nga xam ne tey teen la bu nga xam ne bii képp ku feebar tey soo demee tey dem fa ña koy root boo ñëwee bar bi day bañ soo natta wér doo bañ boo natta wér bar bi day bañ boo demee ñu root sangu mën a wér mooy premier produit bi Mbirkelane am fii deuxième bi ndeysaan maam Assa Waalo naawel tomboom bi ne fi ndeysaan kon ñaari benn kii ni histoire mi ngi noonu ñetteel bi gis nga fii ci jaamal fii góor gi Cissé ma fa nekk borom jaamal waaw ñeenteel bi wanaar gële am na fa ay kii ñu fa def yoo xam ne ñu ko ay xeer yoo xam ne ñu ko fa waaw bi fa jógee am na teen bi nga cekkeeru fii yëpp ci saan la bi fi jógee guy gi ñu wax ndingaan mu ngi fii ci penku jumaay Alaaji Mor Xuji Si ndingaan ndeysaan ku fa mas a noddu dee suñu mbokk séeréer ku fa mas a noddu dee Alaaji Mor Xuji Si woo sama maam Mor Seck ne ko Mor jógal noddu mu ne Allahu akbar rek banaat ba faq yem ba naaw wute naa suñu Allahu akbar léegi ji man damay Allahu akbar dara du yëngu te moo dañ ko dëkk Mor Alaaji Mor Xuji da ko jóg naa Mor Seck jógal noddu Mbirkelane ngi dégg loolu dégg ne Allahu akbar rek banaat ba faq yem ba naaw ki fa mas a noddu dee mooy jumaa ji mooy koy wetee kon ci histoire yi la bokk kon am na déem nga fële ci kóor gi histoire yi la bokk ci kóor mi teen bi histoire yi la bokk yëpp mooy cosaanoon Mbirkelane ci gàttal daal loolu te mooy li nga xam ne bii ñun loolu lañ mën a wone ci cosaan Mbirkelane loo xam ne au moins mën na ko jàpp tuur si bu ñëwee dañ ci mën a jëlee dara xam-xam di ko yóbbu di lay wax nag ne sëñ bi jërëjëf yow wax dëgg yàlla lii am na solo ñu ngi lay ñaanal rek yaan yàlla yokk delluwaat ne guddal sa fan yokk sa martaba ndax sëñ Tuubaa bind 7 tomes 500 ci yonent bi alors yow nga ñëw di bind lii di ko am na solo kon li ñuy wax rek jaan lu mu doon ci maam ci matta ca la bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana
محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير قديمه وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant al cheikhul xadim radiyallahu anhum ajmain di nuyu itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di jagleel itam ab nuyoo mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom mu sasoon ñu nag aw waxtaan woo xam ne xëy na lam ci jublu rek mooy ngir mbokk yi gën a mën a jariñu waaye itam am ci ñu ci mën a xame seen démb nga xam ne wartifu kilifa gu nekk la gu yàlla dénk xam-xam muy di yëngu ci bind ak taalif ak jàngale di ko jaarale ci téer yi nga xam ne moom lay def ci ay fànn nag yu wutee te bari lool. bi nga xam ne nag moom lañ tànnoon tey muy téere bi nga xam ne moo nekk suñu loxo ñu yor ko war ko waxtaanee man ak mbokk mi ñu toogal muy Serigne Khadim. téere bi nag moo ngi ko tuddee almuridu saadiqu gaaba anna wa afaaluhu saalihaat loolu nag tasjiixun lana mu ne am murid bu dëggu woon te murid bu dëggu nag almuridu saadiq mooy murid bu nekk di fàggu wala boog moom lay wut. mu ne murid bu dëggu day fàddu nañu mooy wan nañu ginnaaw ak jëfam yu baax yooyee mu ne loolu nag lañ ci mën a jàngate mooy ak jànge ci ak soññ ci bu fekkee dañoo nettali histoire comme ni nga xam ne noonu la baaxoo itam ci ay tawaalifam nga xam ne dafay sàkku ndigal ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkal fi Serigne Touba radiyallahu anhum ajmain la tàmbale ci Cheikh Salih ba ci kilifa yi fi jaar yëpp noonu lay ubbee ay téeréem boo ko defee ngir bañ a guddal ci loolu rek dañuy dugg ci muqaddima téere bi mooy wax ne nag liñ jublu ci jàngat téere bi liñ jublu ci jàngat téere bi mooy sori ak réer wala ak réerlu mu ne ndax objectif yi bépp xam-xam maanaam julluwaayu bépp xam-xam ci xeeti xam-xam yi mooy rek dañ ak réer nit ki bépp xam-xam boo xam ne moo ngi koy fàggu lam ci jublu ci xam-xam boobu wala boog objectif julluwaayu xam-xam boobu xëdëf ba mooy génn ci ak réer waaye mu ne xam-xam bu nekk dafay am ñaari xëdëf dafay am ñaari objectif dafay am ñaari hadaf dafay am ñaari objectif xam-xam boo gis dafay am ñaari jubluwaay mu ne nag jubluwaayu ñaareel bi dafay am awal ak sani mu ne jubluwaayu ñaareel bi nag élèves yi ñi nga xam ne ñoo jàng ci école yi ñëpp danañ ko xam ñuy jàng secondaire ba ni ñu àggee lycée wala université mu ne nag jubluwaayu taarix ak siira seen hadafu thani yi maanaam seen jubluwaayu ñaareel mooy fàttali xew-xew yi nga xam ne moo paase woon fàttali xew-xew yi nga xam ne moo jàlloon xew-xew yi bu ñu ko fàttale ko ana lan lañ ci mën a jàngate ngir nit ki mën cee jëlee nit ki nga xam ne mooy dund ñu nettale ko histoire démb ngir mu mën ci jële ay tegtal ngir mën a tabax nag ab société ci wattandiku njuumte yi nga xam ne nit ñi paase woon ci taarix defoon nañ ko wala boog mu jëm cee fàggandiku mu jëm cee fàggu wala boog mu jim a fàggu ci nettali googu ñu ko nettali histoire démb mu jim cee amee nag njub gi nga xam ne wala boog mboolem rek yu positif yi nga xam ne nit ñu njëkk ña defoon nañ ko bu ko defee moom mu jim a jël yooyu doxale ci ak dundam loolu mooy njariñul bu nit ki bu ñu koy nettali taarix wala boog siiratu shaxs jëm maanaam biographie nit bu ñu la koy nettali ci taarix wala biographie nit dañuy bëgg bu fekkee yow dégg ci loo xam ne li njuumte la nga mën ko moytandiku boo ci déggee loo xam ne njariñ la nga mën ko jëfandikoo
ngir teg nag yoonu dund wala ngir tabax sa société ngir ñu mën ci am ay référence loolu mooy sababu nit ñi koy nettali taarix te bu li nekk ci biir téere bi du génn loolu mu ne bu fekkee nag li ñu tudde biographie nit ki muy siratu shakhsiyya ñu nettali ko famille bi nga xam ne ci la bokk nit ku baax koo xam ne dafa bokk ci ab famille te nit kooku yi dem ñëpp xamoon ci moom ak mbaax ñëpp xamoon ci moom ak mbaax ak rafet jikko nga dajale ak dundam ci ab téere loolu dana tax ñi nga xam ne ñoo ko waroon a dond mën a roy ci loolee loolu itam dafay dellu ci xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne taallamu min al ansabi ma tasilu bihi rahimakum dafa waxoon ne na ngeen di xam lu ci seenu mbokk loo xam ne dana tax ngeen mën caa wala na ngeen xam lu ci seenu askan na ngeen di xam lu ci seenu askan loo xam ne da ngeen ci mën a jokki seenu mbokk ndax nit ki bu fekkee dafa réere aw askanam kooku bu dee jokk ak mbokk itam du ko xam kon dafay war ci nit ki mu xam lu la nga xam ne mooy ay cosaani démbam ngir mu mën caa roy waaye ngir itam mu mën ko jokk mu ne ci boobu rapport nag ci la binde téere bi loolu nag aw junj la waaye am na jëmm joo xam ne moom la bëgg a nettali kooku itam incha allah rabbi dana leer ci kanam mu ne nag ci ni nga xamee baaxu murid nga xam ne lépp loo xam ne daf ciy dugg wala da ko yéenee def da cay sàkku ndigal ba am ko mu ne loolu day mooy li nga xam ne moom la nijaay wala bàyyi taxu sëriñ Ibrahima Dia xamoon muy sëñ Mbay Gay defe naa du ñàkk dana am ñoo xam ne dañ déggaw turam wala boog ñoo xam ko ndax moom nee na waxtu wi nga xam ne ci la jug ngir tuxu jóge ci njàmbur ndax booba moom njàmbur la nekkoon defe naa fa la gënee àdduna wala loolu dana leer ci kanam dafa bëggoon a dem ndukumaan waaye dafa dikk ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu diisoo ak moom ànd doom boobu ñu daan wax Sëñ Balla Badiane moom mooy ki nga xam ne moo sos dëkk bi ñuy wax kër Balla Badiane nekk ca wetu Ndindi waaye Sëñ Mbay Géey mi nga xam nag mooy nijaay Sëñ Ibrahima Dia Sëñ Tuubaa daf ko digal mu dem Mbànd def naa du ñàkk ñi nekk jotaay bi ñu bari xam nañ ko muy dëkk boo xam ne soriwul fii Mbirkilaan foofu nag moo nekkoon dëkkuwaayu Sëñ Ibrahima Dia mi nga xam ne moom la sëñ bi jund ci téere bi ndax foofu la ko sëriñ bi yebaloon mu ànd ak magam di ñu wax Sëñ Mor Dia ak seeni waajur wu jigéen def naa moom lañu wax Ndey Aram Badiane foofu muy mbànd googu foofu la nekkoon ba bàyyi taxam boobu ak waajuram wu jigéen woowu làqu génn àdduna ñu denc leen fii ci naawel mu ne bi nga xamee ne Sëñ Mbay Géey jóge na njàmboor sëñ bi yabal ko mu ñëw sañ ci mbàmb foofa la sax moom ak Sëñ Ibrahima Dia ak magi Sëñ Ibrahima Dia ju ñuy wax Sëñ Mor Dia ak seen waajur wu jigéen wi nga xam ne seen waajur la jiitu woon loolu seen waajur góor génn na àdduna bañ denc woon ko ca fu ñuy wax Baaxia moom nag ab dëkk la boo xam ne ma ngi nekk ci Kajoor ñu tuddi ko Baaxia gi nga xam ne siiw na lool mu nekk ca Madinatu Munawwara di arbel yoo xam ne fa lañ denc ñu ëpp ci saxaaba yi ba tey ci diggante bu sëñ mu ngi fi doon leeral turu mbànd lan mooy cosaan li ak lan mooy cosaan li ak turu yi fu mu jógee mu ne li muy fiir rek mooy am naanuwaay bu yaatu loolu nag dafay tegtal rek naataange dëkk boo xam ne xëy na bari na naataange ak mënees na faa liggéey ay liggéey yu bari yu jëm ci wàllu mbay ak yu demee noonu mu ne dafa sax la moom ay projet la foofu la koy def lu jëm ci wàllu mbay ak yu demee noonu loolu nag moo ngi ko jëlee ci ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko Cheikh Saliou Mbacke ci siyaar yi mu ko daan def di ko nemmiku benn bis mu waxtaan ci ak moom Sëñ Saliou laaj ko ndax am nga barab boo xam ne ca ngay liggéey ngir mën a wéyle li nga xam ne moom la mag ñi ak bàyyi baaxoo woon muy di jàngale ak yar ak tarbiya
ak yu ne demee moo xam ne ko nekk moom ko mel na ni jàppagul barab boo xam ne fa la bëgg a commencé loolu nee na mu daal di wax Sëñ Saaliw ne ko moom Sëñ Moodu Masamba ne ko xam naa bu ngeen seetloon barab day dana gën ci ñun Sëñ Saaliw ne ko waaw kon léegi mën ngaa seetale dina la seetale itam waaye ci biir loolu da Sëñ Saaliw xam na ne ay maamam fii lañ cosaanoo mu xamal ko ne ko bokk na ci li gën a rafet nit ki bu fekkee dafay bëgg a yëngu ci projet yu mel noonu mu def ko ci barab boo xam ne ay maamam foofu lañ cosaanoo wala bokk xam nañ ko ca barab boobu loolu dana yombal liggéey bi mel noonu nee na ci la xelam demee xam ne kon mbànd googu la war a dellu wala bokk ci cosaan yi foofu ay maamam nekkoon ngir def fa liggéey yu mel noonu loolu itam nettali na ci barab yi mu sañ fii ci barab yi yëpp ci Mbirkilaan ak mbànd googu kon loolu moom wax na ko ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbànd mu ne nag bi nga xamee ne tuxoo nañ foofu ci Kajoor googu nga xam ne moo doon cosaan yi ñi sant ja wala bokk dëkk boobu nga xam ne mooy Baxiyan nekk ci Kajoor bari na lool ñi nga xam ne ñoo sant ja dëkk foofu wala boog moo seen dëkk cosaan bari na am na màggal goo xam ne ñoo ngi ko fay def at mu jot di ko defal seen maam ji ñuy wax Amari Ngone Ja moom moo doon bàyyu Buubu Ja mi nga xam ne xam nañ ko ci taarix ci yéwénu mbir maanaam doon nit koo xam nit ku baax la di nitu yàlla di ko sàmm di ko yàlla nangu ak ñaan bokk na ci màndarkay nangu ñaanam googu daal nekk nit ku ñeme dugg xalwa ak di def ay dugg xalwa di déyaale ak boroom ay munaajaat di déyaale ak boroomam ba am na bis ci déyaale yooyu muy déyaale ak boroomam ci la benn njaq wala boog li ñu tuddee këll ñu gën koo xam ci këll wadd fi kanamam mu ne këll boobu ba tey boo demee sax baaxee googu ca Kajoor danga ko fekk mu doon loo xam ne li ñu koy fàtt bokk na ci li ñu koy fàttalikoo mu ne Buubu Ja itam nga xam ne doomam la bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo siiw lool ci ñu yàlla nangu seen ay ñaan ba bokk na ci buur yi kenn ci yenn buur ci buuri Kajoor yi nee na jàpp na ne njaajaan njaay lay doon sax bokkoon na ci li nga xam ne doxoon na seen diggante mooy bis ñëw na doon ko ñaan loo daal ngir am ak njaboot ci seen soxnaam suñu tudd Sabel mu xamal ko ne ko dana am doom ju góor waaye nag ma ko tudde bu fekkente ni bi yàlla defal na ko mucc ba yàlla dafay mucc mu tudde ko Amari Ngone Sabel mooy Amari Ngone Sabel mi nga xam ne defe naa réew mi ñu baree bari mbir nañ ko ndax ki ñuy wax Sabel moom mooy waajuram wu jigéen loolu defe naa ñu baree bari dégg nañ ko bi sëriñ bi nekk ci wër dëkk bi nga xam ne ci la war a def Touba booba ñu ngi koy wax Mbaafaan tubaab bi di ko wax la forêt de Mbaafaan nga xam ne booba forêt la boo xam ne ay gaynde ak ay wax si maanaam jaay àll yi rek ñoo fa nekkoon mu doon forêt bu fatt boo xam ne daanaka nit musu faa toj musu faa dugg am na rëbb boo xam ne mag ñi bu ñu daan wër Sëriñ Touba ba mu réer leen moom mooy ki leen ko daan tegtal kooku nag ci askanu jag yi la bokk di mbokk Buubu Ja moom nga xam ne moom lañ doon wax léegi te Mbaafaan googu mu ne mooy Touba tey jii foofu la mbokkum Buubu Ja moom mu daan dajeeg sëriñ bi radiyallahu anhu nga xam ne saa bu ñu ko masaan di wër ba xamatuñ fu mu nekk moom mooy ki nga xam ne moo leen koy wan Buubu Ja moom itam wala boog rëbb boobu nga xam ne moo nekkoon ci gott boobu ay sëtam tey ñoo ngi dëkk fee ca Ndaam am na ku ñuy wax Baba Ja moom moo nekkoon sax chef de village bu Xayra mooy fi ñuy wax Xayra tey jii mu ne nag ba tey mu ngi leeral Mbànd mu ne Mbànd tur la woo xam ne buñ ko dee wax mooy defukaay ndox daal bu yaatu boo xam ne mënees na ko liggéey ciment defoon loolu ci bi nga xam ne ñoo ngi tabax jumaa ji nee na nag foofu la ñu sax ba bi nga xamee ne Sëñ Mbay Géey mi nga xam ne mooy bàyyi taxu Sëñ Ibrahima Ja ak Sëñ Moor Ja
bi nga xamee ne génn àdduna moom suñu Ibrahima moom suñu Mbay Géey ak waaye juru suñu Ibrahima Dia ak suñu Mor Dia ñu denc leen fii ci naawel ci ginnaaw loolu nag la suñ Ibrahima Dia daal di toxu si fii ci Mbirkilaan ne foofa sax ba mu fay nekk ñu fa daan yëngu yi nga xam ne ci lañ miinoon ci jamono boobu muy lu mel ni mbay ak jaay ak jënd waaye nag bi mu dikkee fii toxoo fii ci naawel moom suñu Ibrahima Dia ci la dugg nag ci secteuru bay wala boog jaay ak jënd loolu dana ko leeral ci kanam mu ne moom suñu Ibrahima Dia nag moo ngi juddoo moom suñu Ibrahima Dia mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax mbël nag mu ne ab dëkk la boo xam ne ma ngi nekk Louga moom la ñu naan asimatu Njàmbur maanaam capitalu Njàmbur daanaka mën nga ne mooy capitalu Njàmbur waaye cosaani suñu Ibrahima Dia mooy Fuuta ndax ay maamam Fuuta la ñu dëkkoon waaye maamam suñ ji ñuy wax Amari Ngoone Dia moom moo nekkoon foofu ñu doon wax Baxiya moom lañ nettale woon léegi comme ni mu ko junjee woon waaye nag moom suñu Ibrahima Dia moo ngi yaroo fii ci dëkk bi ñu doon tudd léegi muy Mband daanaka mën nga ne foofu la yaroo moom ak magam Sëriñ Moor Dia ak waajuram bu jigéen muy soxna Aram Diagne bi ñu nekk foofu itam comme ni ñu ko waxee woon léegi rek dañ daan yëngu ci wàllu mbay comme ni ko mag ñu baax ñi daan defee ngir di fàgg lu lew ngir mën a sukkandiku ci loolu ngir jaamu yàlla buñ masaan a bay ba nawet bu jeex ñu ñëw Mbirkilaan jaay fa seeni yi nga xam ne moom la ñu jëlee ci saison boobu noonu nee na bi nga xamee ne nag opérateurs yi nga xam ne ñu daan jaay ak jënd te nekk ay étranger moo xam libaane yi la wala nasaraan yi ñoo ngi nekk fii ci dëkk bi ñuy wax Mbirkilaan ginnaaw bi nga xamee ne suñu Ibrahima Dia tuxoon na Mbambu muy bi ay waajuram ak nijaay bay taxam bi nga xam ne moom la nekk loon foofu génne àdduna ba mu ñëw fii dafa dugg nag ci secteuru jaay bi ak jënd ndax nasaraan bi nga xam ne moo nekkoon fii ak naar libaane yi nga xam ne ñoom ñu daan def bu génnee ci waxtu nawet ñuy jënd gerte yi boo ko defee am na ci ñoo xam ne ay usine lañu yoroon fii usine diw am ñoo xam ne dañu ko daan export di ko génne di ko yóbbu seen réew di ko jaayaat nee na bi mu dikkee am na kenn ci nasaraan si koo xam ne seetlu na ne moom ku farlu la woon moom suñu Ibrahima Dia ci wàllu jaay ak jënd ak fonk daal liggéey aku dëggu aku maandu aku jub mu proposé ko ngir mu nekkal ko ci société bi doon directeur bi yàlla dogalee nag nasaraan boobu nga xam ne moom société boobu dem na ba bëgg a ñibbi dellu ay dëkkam ci la waxtaan ak moom ne ko xam naa daal dafay jaay société boobu ci la ko suñu Ibrahima Dia jënde bi mu jëndee société boobu nee na itam tubaab boobu amoon na fi kër gi moom doo ko daan luyee ne moom suñu Ibrahima Dia moom moo ko daan luyee bi nga xamee ne suñu Ibrahima Dia jënd na société bi continuer nag ay liggéeyam waaye yëmutoon rek nag ci jënd ak jaay waaye lu mel ni wàllu menuisier da cee yoroon itam ay liggéeyukaay lu mel ni wàllu mbay itam da cee yoroon ay liggéeyukaay yoo xam ne mag ñi fi nekkoon nee na xam nañ ko lool ndax siiwoon na lool ci wàll googu nee na bi nga xamee ne jënd na société boobu nag continuer ay liggéeyam ba kër gi nag mu di ko liyee dem ba jënd fii nag mu xam ne njaboot gu ne war naa mën a fàggul ak njabootam ay barab bi dëkkuwaay ba mu commencé tabax fii kër yàlla dogal Cheikh Amadou Fadal woote liggéeyu jumaa ji ci yoonu ñaareel bi boobu nag ci la dajale mboolem li nga xam ne moom la yoroon ni ko murid saadix yëpp daan defee
daal di jël alalam yëpp def ko ci liggéey jumaa ji ngir xam ne liggéeyu Serigne Touba bi dafa war a jëm ci kanam waaye liggéeyu yàlla boo xam ne jullit bu nekk war na see dugal aw ñoo xam waaye moom mu jaayante jël alalam tàbbal ko ci loolee ba taxoon na mujj na muntu na boole nag jënd kër googu nga xam ne moom la fi na tubaab boobu moom la société bàyyi muntu na boole jënd ko ngir xar-xati jamono si jamono boobu noonu sëñ bi sax wax nañ njëg gi nga xam ne moom lañ ko doon jaay si jamono boobu muy 500000 waaye boobu 500000 boo ko dee xool ci jamono boo ko tuddee ci jamono bi mën naa doon ba xaw a néew waaye jamono boobu moom ay millions yu bare bare la woon wax na ci côté boobu itam lu yaatoo yaatu xam naa sëñ bi nga xam ne moom la ñu toogal itam moom lañ seqaloon waxtaan wi damaa waroon def su ma ubbee bunt jox ko mu dugg ci dem ci bunt kon dama koy jox bu ko defee moom mu ñëwal ñu ci iradatu sadiqa muy am murid bu dëggu waaye indi meloog sifaat yi ci Ibrahima Dia ne am na lu ma tëb ci diggante boobu waaye moom bu dikkee incha allah danañ ko mottali ndax xëy na waxtaan wi bëgg nañ ko nu gën a yaatu nii des na ci kanam danañ dugg ci bunt yi ci des waaye yàlla dogal am na ñoo xam ne ñoo waroon teewee waxtaan wi te dañoo yàlla def ñu am ngànt ba mujj ñu agsi moo tax ñu di ko gàttale nii rek ngir buñ duggee ci indi li ñëw ci téere bi lépp ak bëgg ko leeral ci anam nga ware waxtu bi dañ gën a yaatu moo tax bu ko defee dañuy jox suñu xaadim moom mu duggal ñu ci iradatu saadiqa wala boog iradatuhu saadiqa si Ibrahima Dia nekk gi nga xam ne moom la nekkoon di am murid bu dëgg boo ko defee moom dana dugg ci anam googu def ci ay taalixaat dinañ ci duggal itam ñun incha allah rabbi ñu continuer waxtaan wi حميت من يعصمني من الضرر من كل سيطان والجن والبشر به أعوذ من حوايا ولعين ومن جميع مسيات كل عين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq te di leen balu àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di nuyu kilif yi fi teew ci jataay bi di nuyu sëñ Massamba Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal di nuyu mboole mbokk taalib yi fi teew yëpp di leen masu coon yi di leen fa dëgg baax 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 di nuyu tim sëriñ Jili bu sa nga xam ne moom lañ seqal jataay bi mu mel ni bés bu am solo la ci xam-xam koo xam ne jaar na fa war a jaar ci njàng ba yàlla dogal mu làq xam-xam jog ngir dundalaat xam-xam loolu rek moom la lislaam bëgg muy dundal xam-xam muy téere boo xam ne nag bu am solo la ndax mu ngi ko tuddee al muridu assaadiqu mu daal di def xaaba anna wa afaaluhu alsaalihaat tasdiun lana loolu nag mu am lu muy signifié buñ ne al murid assaadiq rek am na lu mu ñu itaara na am na ku bëgg a wax xam nañ ko ndax dafa jëfandikoo mubtada ak xabar ba noppi maarifa leen ñi nekk ay maarifa nekkuñu ay nakira lu ñu xam la bu fekkoon dana woon muridun saadixun kon dañuy wax ne ab murid bu dëggu rek la bëgg a waxtaanee mais al muridu as saadix kon am na ku bëgg a waxtaanee te mooy Cheikh Ibrahima Dia ñaareel bi mu wane ne jëfam yu baax yi kon du benn jëf afaaluhu la wax ay jëf yu baax yu mu def mbokk mi tudd na ci lu bare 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 kon turu téere bi rek anwaan bi adresse bi boo ko gisee da nga xam ne téere bi am na lu mu làmboo lu am solo ci biir laata may ñëw ci iradatuhu as-saadiq li ma seetlu ci muqaddima bi ak ci li ñu tuddee talabul ism muy lu am solo mooy nit mu ngi ñu bëgg jàngal ne nit bu amee kilifa lépp lu mu bëgg a def ca kër kilifa ga war na koo yëgal loolu la Cheikh Massamba def mooy sàkku ndigal ci xalifatul am di taifatul muridiyya Cheikh Amadou Muntaxa mu jox ko ci ndigal mu door a bind nit bu bindee téere li ñuy wax ardo dañ ko koy def ardo mooy exposé ko xamal mbooloo mi téere bi muxtawayaat yi ci nekk mooy li mu làmboo mu mel ni am na fukki buntu ak juróom-ñeent nekk na ci biir téere bi buntu bu ci nag boo duggee ci biir da nga fekk wax na ci la nga xam ne moom mat a xam ca buntu booba waaye li ñu doon junj sànq ci sàkku ndigal li muy lu am solo comme ni ko sëñ bi waxee la tafalu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli sha'ni
nit li muy def war na ci am ndigal ba noppi ndigal jooja dañuy jàpp ne sarta la ci ñi nangu jëf jooja kon ndigal lim sàkku ba am ko ci mën xaw loolu rek wane ne li mu bëgg a def lu sell la loo xam ne lu mën a bàyyi xel la ñaareel bi mooy ci li mu wax ne ci muqaddima am ne képp kuy bind téere wala ngay jàng wala ngay jàngul sa doom am nga ay bëgg-bëgg yu tax nga koy jàngalu mu mel ni xam-xam bu ñu koy xool bëgg-bëggam bi ci gën a am doole nga xam ne ñépp ko bokk mooy ngir dëñ ak réer kuy jàng da nga bëgg réer jóg fi mooy li ñu tuddee maxwul jeex li mooy far réer loolu mooy xam-xam bëgg-bëgg ci njëkk mooy kuy jàng rek da nga bëgg dëñ ak réer leneen lu ci topp doon ci topp ñaareel bi mu tudd tam ne bi nga xam ne moom ñaareel ci dañuy tuddee taarix ak siira nga xam ne jaar-jaar yi ak dundi mag ñi baax ñi la loolu tim fàttali leen ko dana tax ñi mën a tabax seen ëllëg moo tax dañuy wax ne bu ñu bëggee avancement gaaw wala avancement am sax ci société bi foofu dañuy dellu ci démb nag du caagi ne da ngay bàyyi tey waaye da ngay jëli démb ak tey boole ko loolu mooy tax nga dem te loolu def na ko ci wax na ko ci biir muqaddima muy li am solo ñaareel bi tim li mu wax ci Sëriñ Ibrahima Dia ci liggéey bi nga xam daan na ko liggéey seq ko mag ñi jamono Sëriñ Saalix nga xam ne foofu tim wan nañu ne sakkuwaan na ndigal bi mu bëggee fu mu yaxantu ni xam nañ ne nit li gën ci li muy dundee mooy li mu bayee wala li mu liggéey ci ñàkku jëam loolu moo gën ci nit li muy dundee bi mu bëggee loolu nag sàkku na ndigal Sëriñ Saalix loolu lay waña ne kon ba léegi ndigal li mu ngi jàngal Sëriñ Saalix tim tontu ba nga ko tontu am na lu ñu ci mën a jàngee mooy jàngee nañ ci ne nit kat ab cosaanam lu war a fonk la moo tax muy wala ko noonu nit bu bëggee jëmmal lu mel noonu day dem ci ay dëkki maamam fa nga xam ne fa la cosaanoo adduna bi yëpp coow li yëpp bu ku ci ne jàppee sa cosaan rek dundal ko rek léppay baax mais ku bàyyi sa cosaan wolof sa day wax ne ku bàyyi sa ànd boo dem fekk fa ay borom kon loolu Sëriñ Saalix ca tontu ba jàngal nañu lu mel noonu muy lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la bu ko defee nag àdduna ku ne xam ne yombul ndax téere ku ko bind la ci nekk ci ay maana yu war a xam moo ko gën a xam képp koo xam ne bindoo ko waaye nag ñi nga xam ne ña koy jox ñi liir ko ñëw fii di leeral kon lépp luñ ci wax jàpp leen ne am na lu des ndax mënuñu xam lépp ndax moom mi bind jubluwaay yu bare bari moom moo ko gën a xam ñi koy liir waaye ñun dañuy liir rek maanaam kem liñ mën a dégg ci lim bind loolu la ñuy jéem a feeñal ba bu ngeen seetloo ñiy def thèse ci wàllu xam-xam mën a doon sax dañuy bind ay téere boo bindee téere ba téere boobu dañ koy naqdu mooy dañuy ay borom xam ñooy toog ñu xool téere bi jàngat ko méthode bi nga bindee ak lan ngay wax li ngay wax lan la ndax tegul ci xam-xam wala tegul ci xam-xam li ngay wax muy waxi jàmbur foo ko jëlee ndax leeral nga ne waxi jàmbur la wala déet yooyu yëpp day am bu amee nag ba noppi nag bañ ne baax na nag la ñuy doolu si ñu bañ ne kii téereem bi jàll na kon test bi mu doon def ci diwu kat test bi jàll na kon tim kadaalika loola ñin xëy na mën fa yegg ci téere ba parce que dañuy xool rek suñu dégg waaye ñi daal di koy leeral la nga xam ne nag lënt nañu itam xam naa du ñàkk ñi leerlu ko ci moom bu ñu noppee ñi ñëpp ñu mën ci jàng moo tax mënoon naa tàmbale ca loola beneen bi fi mu bëgg a tàmbale mooy iraadatu as-saadiq mooy iraada lu am solo la mooy nit daa war a am ab bëgg lu mu bëgg nit wartu ñàkk bëgg dara sëñ bi wax na ko na bi ko suñu borom bëggee booleeg ak gaay yi ma ànd ak ñi mën a fexe dab saaba yi wala mel ni ñoom wala ñu ñuru leen da ko wax na rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat say ñooñ nanga leen yar ci himma nag mooy nit day bëgg dara mooy itti ju kawe kon itti ju kawe mooy iraada fii mooy nit ki daa am lu mu war a bëgg boo amee lu bëgg bu noppi ne ci ngay dox jëm ci waaye nit kuy dox foo jëm mu ne damay dox rek loolu kenn mës ko dégg kon nit buy dox wala muy wax am na lu mu bëgg ci wax ja wala am na fu mu jëm loolu nag iraadam kon mooy nammeel nit ki fi mu jëm nammeelam nag mu mel ni dafa wér ba liñ ci bëgg tudd dana doy sëkk misaal ne murid saadix gi mu waxoon ci premier ba maarifal ko ñu ma ne al muridu as saadix loolu am na ci loola li ma bëgg wax dana ko firndeel mooy lan mooy dafa bëgg wax ne min alaamatiha irsaalu saxinaati siyaara li yaisa talaamisha cheikh Mouhamad Fadal wa ixdaay hadaya sanwiyan ila afraadi cheikh al Xadim radiallahu anhum jamian loolu dana sëkk mooy ne da daan yëpp ay oto ba mu fees ci ay addiya yóbbul leen ko ngir lu waa kër Cheikh Abdoul Fadal dundee ak taale bi ya fa nekk ak njabootu Cheikhul Xadim gi di yëpp ay camion lu mën a doon moo xam dund la ceeb la moo xam lu ñu war a dundee leneen loo xam ne dañ ko yittewoo ci nit ci dund lépp lu mu ci amaan ne rek daan yóbbu ci moom di ko jébbal ngir loola mën a tas ci taale bi ak njabootu Cheikhul Xadim gi
loolu rek doy na sëkk ci misaal ne murid saadix la ndax sëñ bi muy lim ne murid bu nam texe bokkoon na ci tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati yooyu bokk na ci lu naan joxe kon foofu war na ne kon al murid as saadix gi mu doon wax am na beneen bi tam kasaalika mooy nee na kenn ci mag ñi da ko wax bi xalifa bi wàññee ko wuyu ji boroomam da ko wax ne ko da ngay jébbaluwaat ndax da ngay jébbalu ndax loolu dañ ko gis toujours boo demee am na ci yoon wi ñoo xam ne sax dañ leen wax ne ñoom dañuy topp ñaareel cheikh yi lu ko waral mooy kilifa gi fi bàyyi ko ka wuutu wala ñu topp ñoom ñëpp waaye de dañuy dem ca ka fi bàyyi ko doomam lañuy jokk càllala googu mooy gën a fës càllala ak xalifa gi mel ni kooku da ko junj loola mu xamal ko ne ko bu ma sañoon nag kii fi toog moom nag këli dama koy def waasita rek ki nga bëgg ma jébbalu waaye nag ki nga xam ne moo fi toogal Cheikhul Khadim moom lay jokk mu nekk sama Cheikhul Khadim mu ne ko ak saa murid dëgg noonu lay mel lii def de bu ko murid ñëpp doon def jàmm rek ay am te léppay baax mooy ne képp ku xam ni moo féetee ci kaw kooku dañ ko war a jox kaw loolu la bëgg melal foofu kon muy lu am solo ci murid c'est-à-dire gi mu wax ñaari misaal yu mel ni ñaari la yoo xam ne lu am doon la moo tax la mu ko waxoon bokk na ci na ko min ijabati mu akkada li ibrahima law faala al jamia misluka bi quwatin wa matinin aqidat la yakuna ahsan bu ñëpp defoon ci gëm-gëm ak pas-pas bu dëgër bu mu ñu yor bu ko ñëpp yoroon rek nee na lépp day daal di baax kon loolu day wàññe ne murid saadix la ñaari bi ti mi ngi wàññe ne moom Cheikh Ibrahima Dia bu màggal Tuubaa mosaana jot balaa ñibbi kenn dana wër ne ne njabootu Seexul Xadiim yëpp daal leen di ziyaara jox leen addiya loolu muy lu am solo ni ñun tey da ngay fekk ñenn ci ñun bu mu bokkee ci benn kër ci Touba bu màggal jotee kooku lay ziyaare fu mu mën dem ci Touba bu ma yeggee kooku lay ziyaare pare naa ci kooku mooy sama sëriñ ba damay dajeeg sa nit koo xam ne sax keneen mooy sëriñam ci biir yoon yi te xaw ma woon ko ma dem ba xam ne diw maamu ñoo bokk sëriñ ma ne ko yow kon sama mbokk nga yow kon sama mbokk nga di yow ñoo bokk kër sëriñ nangam déedéet ba ngeen bokkee du tey ba ngeen bokkee sëriñ Touba rek ngeen bokk lépp kon kii mi ngi ñëwan ne moom daa bëgg wax ne mu njabootu Seexul Xadiim yëpp ay sëriñam lañ loolu muy lu am solo lu mat a bàyyi xel moo tax wax na ci lu am solo lu mat a bàyyi xel la mooy nit ki toujours nañ ji bàyyi xel càllale gi fi nekk lu mat a bàyyi xel la waaye boo féetoo ci benn koñ nag fii laa nekk leneen li sama yoo nekku ci rek yaa ngi bëgg lëntal yaa ngi bëgg du ci loolu lënt te kat loolu day dëpp la hadis waxoon rek inna al xalaala bayyinun wa inna al xaraama bayyinun wa baynahuma umuru mustabihat li dagan leer na li araam leer na li nekk ci diggante na mooy lu kenn xamul lu mu nag boo bëggee ñoŋeel sa diina ak sa der da nga koy wàttandiku dem ci lu leer kon loolu ti mooy wane ne kon njaboot Seexul Xadiim yëpp benn càlla la ñëpp Sëriñ Tuubaa moo leen meññ loolu tim lu am solo la ci loo xam ne am na ci beneen bi tim mi wax ne huwa Ibrahima Dia min Birkilaan huwa taudu xiinama Dia ila Touba fi hasi munasab sa yasuru jami am na ay Seexul Xadiim anhum ma axtay kullu waahid hadiyatan xaas bihi baada ma tawasul bihi al xalifatu li taifa gannaaw bu mu balaa muy wër njabootu Cheikh Xadim di leen ziyaare dana sàkku ndigal tim kadalika wañe ne dama bëgg dem ziyaare ji diw ak diw ak diw yokk ci ndigal ku ci ne bu yeggee jox la hadiya joo xam ne bokk tamit jox sa morom loolu tim lu am solo la lu mat a bàyyi xel la beneen mu ne innahu muridun sadiq sawfa nusallimuka xabla al firaq maaka ya Ibrahim fi lxayati dunia ila xadim rasul sallallahu alayhi wa sallam wa sahama fi tasir qaryati Daaru Salaam mooy fi ñëw bukki bark mu mel ni dana ko seedal nañ ko murid saadix goo xam ne liggéeyam mat na ko ndax bu di iraada ba moo nga fa ndax ki jël ay hadiya di sarse ay oto di ko yóbbu addiya am nga loo bëgg ci loolu iraada la ndax dañu mën iraada du caagin wax la yéene duñ di wax mais jëf moo koy feeñal kon iraada go am na kasaalika dëggu gi am na mooy ku ne xam ne ne fi jamono toll léegi ku ne xam ne li mu métti métti jamono ji weesu ci la gënoon a métti ci wàllu dund wàllu social wàllu économie wàllu culture wàllu lu mën a doon rek jamono jooju ci la gënoon a jafe kon bu nit di jëlee alalam di ko joxe di bàyyi ko dëkk ak dëkk di yëpp ci oto di yóbbu ko ne mën nañu ko seddeel murid saadix melokaan woo doy na sëkk ñi mën koo seddeel murid saadix beneen bunt bi comme ni ñu ko waxee rek comme téere dañuy jël mawdon bu ne wala thème bu ne ñu laal ci ñi xam ne lii la làmboo rek waaye lépp mën nañu ko topp par benn ñaareelu tomb bi muy wax mooy li ñuy tuddee xusnu diyaafa mooy nim naal ganalee ay ganam te daa Yunus salaam daa waxoon ne képp ku gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na teral ak ganam man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fal yukrim dayfa
képp ku gëm yàlla gëm bis pénc na ngay teral sa gan kon teral gan dafa bokk ci teraanga ba Seexul Xadim ci nax jox daxaaj di ngeen fi mu wax ne sa gan na nga ko taral na nga ko teral donte barab ba dafa ràppoon na nga ko yeesal te bu ñëwee na nga ko jox wàcc waayam te wan ko na ko lépp lu fi nekk ci dagan lu dagan na maa yow ci bokk yam lu dul lu yàlla xaraamal ci yow nee na ndax gankat aji nettali la bu ñibbee lam gis balaa ñu ko laaj mooy ñàkk a nettali la gis naa fa nangam kon loolu lu mat a bàyyi xel la mooy teral gan loolu lu am solo te wax na ko ci biir téere bi wane ne maanaam ku daan teral ay ganam la ca teral gan googu mën nañ ci wax ne joxe ñam la te joxe ñam xam ngeen ne place bi mu am ci islam mooy jox nit ñam moo xam lekk la wala naan ba dañuy wax ne sa ci maxama sufiyanki yi bokk na ci ci gën a mag mooy jox nit ku xiif mu lekk ba gis ngeen màggal Tuubaa berne yi dañuy berne ay nit ñi lekk muy lu am solo ndo jox nit ak ñaw mu lekk lu am solo la loolu na wane ne moom si Ibrahima Dia amoon na ci taxawaay bu am solo ci ngoon gi bi muy liir bi may waaj ñëw bi mu ci liir maag ki ma nekkoon nag am na lu ma fàttali mu ne ma xoolal jamono ji bi mu nettali ndax dane si Ibrahima Dia yàggoon na ci joxe ab ñam ba ñëpp xam ko mu siiw ci ba sax daa mujj sax pour bu ko gan bettee bu mu am lu maanaam lu muy wuti maanaam jog gan bett la ndax boo mbirkilaan ku ne xam ne ne jafe xewlu lu kilifa xewlu day gan ñëw nga war a jog dem fu sori pour wuti ko daa mujj wut ay jur ay xara ki béy di leen yar pour bu gan ñëwee rek man di jàpp daal di koy tëral waa ji na ma xolal li léegi ñin dañuy kër yi ngir wut ay xara ki béy di yefal pour muy suur ñiy jaay muy jur muy gën di amalal moom muy wut ay jur di ko yefal muy suur pour ni bu gan ñëwee mën koo rayal loola gëm-gëm la ak pas-pas bu dëgër la boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci jàngee pas-pas bu dëgër moo tax dañuy wax ne murit toujours rek fii li nga am taalibe Sëñ Tuubaa yi moowuñ ko des na nit ki li nga am da ngay wóor ne sëñ bi ko moom bu la wóor ne sëñ bi ko moom da nga ko jox ñooñ sëñ bi kon Cheikh Ibrahima Dia ko xamoon loolu la ba moo taxoon gan nag teqalewuñ képp kuy nit te nit mooy ku bopp bi faree kaw tànki faree suuf kooku muy nit te képp kuy nit dañ ko war a teral kon moom teral googu yeggoon na foofu muy lu am solo loo xam ne lu ma marqué la ci bunt bi ma tiim nii beneen bi mooy nee na pour mu ñu naan accueillir gan yi amul guddi amul bëccëg amul muy taw amul muy naaj am na kër yoo xam dañuy teral gan mais am na waxtu woo xam ne boobu feggee kenn du la wuyu wala dañ naan la demal ba nangam foofu ñu xam la wala xam ku boole yow nangam mais loolu nag ci jamono jooja ak fa mu tolloon kër gi nekk wàccuwaay ba ñëpp xam ko loola ab taxawaay bu am solo la loola aw tappale du ko mayee déedéet loolu ab tappale pas-pas bu dëgër moo koy joxe kon loolu bokk na ci li nga xam ne maanaam marqué na ma ci buntu boobu beneen bi tiim kataalika ci bunt bii ma tiim mooy fi muy waxee ci soxna Khadija sëñ ba nga koy wax sànq ne ku jàmbaar la woon ci kër gi liggéeykat xam naa ne tur daa wuyu boroom Khadija ku ne xam ne ne ni meloon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon laa xarwa bu kii meleen nii waaye moom sëñ bi da ci def xasida gu am solo ci baxru basit xam naa dañ koy tënk rek ci melokaana mi lay wax ak ci mën a muñ gi ak ci làmbo li nga xam ne mooy lewet xulqan bi amtaaliha xallat bi ajyaaliha sabran ka xilyi wa xilmi min karamatiha ya usratan qaaba udwan min imaratiha ay ummati jumlatan annat bi fuqdaaniha jaat bina xusnu xalqi min tasayuniha tabaqatun ajabat man shaqa taamaha tanshifu daari wa thawbin min muhammatiha riixan naqiyan ka miski min qasaisiha kuni naiman bi jannati wa anhaariha amin ya rab faqbalaha matalibaha nee na bokkoon na ci melokaanam jikkoom mooy néewaan na nga gis nee na ku mel noonu suñu jamono ji ci mën a muñ ak lambo takkaayoo benn takkaay bu ñu tuddee lewet mooy xilmu suñ bi waxoon ne wa mal xilmu ilaa li taxallumi lewet dara lu lewet lewet bu yàggee nga lewet moom dafa takkoo woon lu ñuy wax lewet te lewet bokk na ci jikko yu gën a baax gis ngeen muus mii nekk ci kër yi amul njëriñ mais loo toog loo foo nekk yaa moom fay nekk fu sedd fu nekk ci kër ga xam na ko loo lekk bu desee dana ci lekk te amul la benn njëriñ te mënu fay jóg lu ko may mooy lewet kon lewet lu am solo la nee na bokkoon ci soxna si lim takkaayoo mooy lewet bokkoon ci ay karaamam nee na dafa bokkoon ci famille bu mu bokk membre la ci boo xam ne bu ko dundaloon la la ama shawx yi doon wax yunus salaam ne ko ñun lañu baaxoo xam mooy garab ci boppam ndattu gi mooy li téye bànqaas yi moom la cari di ndamoo waaye bu dee nag yow yunus salaam
yow car nga yaa mujj ñëw waaye yow la ndatte gi dina moo loolu lay misaal fii itam ci kasaay soxna Xadija mooy famille bi mbokk membre la ci boo xam ne moo ko dundal moo ko yëkkati ci ñëpp nag moo tax ñëpp nee na ñoo sonnoon am lu leen métti ci jamono bi nga xam ne ñàkk nañ ko beneen bi moo ne bokk na ci melokaanam mooy rafet jikko ak di taar-taarlu da bokk ci màndargam nitu yàlla mooy nit yàlla comme toujours da ngay janoog sa boroom war nga amee ak taar nag bu ñu ko waxee du caage ne comme taar yi nga xam ni soppi sa yaram wala takk yeneen yoo xam ne bokk ci déedéet mais taar mooy waxtu julli lu raw di takkoog njàpp di takkoog set su boobaa loolu lañ tuddee taar bokk na ci loolu nee na ñaare bi tam bokk na ci togg nee na toggam yéem na képp koo xam ne ñi mos ngaa ñam ab ñamam da nga xam ne ku mën a togg la te loolu am yombut mooy nit koo xam ne mën na jaamu yàlla jaana fa war a jaam mën a jaamu yàlla lewet mën a muñ ba pare mën a togg mën a toppatoo kër loola tim yombut te loola bokkoon na ci melokaana mi nga xam ne sëñ bi tënkaloo ci ab yaat yi ma tiim bokkoon ci nee na seetal kër gi ak yéri yéeg lépp ak xet gu neex foo tourné ci kër gi lépp xet gi di neex nee na loolu tim ak jagleel la boo xam ne yàlla mayoon na ko moo tax sax mujjee sax ñaanal ko na ko yàlla def nga nekk ci àjjana ji gën a kawe ci àjjana yi nga xam ne ay dex ñooy dox ci suuf suñu borom mi nga xam ne mooy nangu ñaan yàlla def loolu bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wasallam muy lu am solo kazalika loo xam ne sëñ bi tudd na ko ci soxna soosu ñetteel bi ci li may tudd mooy insaniyatuhu muy ak niteem xam ngeen nit yombut mooy nite wolof day wax ne nit ay garabam waaye déedéet nite mooy garabam nit da ngay nite toujours rek war nga am lu teq la diggante nit ak leneen ci jëf yi ci wax yi ci melokaan yi ci tasar maanaam yëngatu yëpp war na am loo xam ne moo war a teqale nit ki ak leneen kon moo nee na bokkoon na ci am niteem yi mu bëgg a wax bokkoon na ci ni nga xamee nit dëgg-dëgg mooy relation alaaka boo xam ne day ànd ak amaana mooy kóolute war du ci bokk ndax alaaka boobu moom la ñu salaam junj ba tax mu ne nit ki bokk na ci jikkoy naafiq mooy bu la waxtaan see wax lu dëgg boo ko wóoloo mu war la boo ko dénkee dara ma kasaalika da koy wurit kooku bokk na ci naafiq kon loolu lu ko waral mooy relation moo fa nekk bu fa relation nekk toon dara du fa nekk ko relation moo njëkk léegi nag amaana door a ñëw mooy kóolute ba nit ki bu loolu am relation mooy tax mu wax la mën laa wax secret mais bu ngeen amul relation du ngeen ko seq kon bokk na ci relation mooy bi mu amoon nag sëriñ jaamaal ci melokaan boo xam ne ak mbooleem sëriñ nag ak mbooleem ñi yëngu ci xam-xam yëpp daa amoon nañu relation boo xam ne bu dëgër la bokk na ci nee na kaanu yaktubuuna al qasaida li ibrahima dia wala xalifa sadis li taif al muridiya kazalika nee na dañ naan bind ci moom xasida ba ci kan Mouhamadul Amin ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke lii la anuma bokk na dañ naan jamono jim jamonaanteeg ñooñu dañ naan bind ci moom ndax melokaanam bu baax mooy li mu wax ne sànq ci murid sadia gi ñu ko doon wax jikko yi ñuy wax fi yëpp ci kum nekk ci jamono jooje kooko nit ñi sa maanaam sa mbooleem ñi ngi bokk ak jamono bàyyi nañ la xel bu baax ñi nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg kon loola moo tax kon ñu naan bind ci moom di wax ci moom ci melokaan yoo xam ne nekk na ci lii itam moo wax ci moom melokaan yooyu moo ñuy arrière tuuti ci bi ñuy wax naan bokk na ci bëgg-bëggu xam-xam mooy fàttali ñi nga xam ne ñoo ñëw li weesu woon ngir ñi mën ci tabax seen ëllëg kon bu ñu fàttalee na bokkoon na ci tagg yi ñu ko doon tagg ak di wax ay melokaanam jublu dara lu dul melokaanam yi yu baax yi ñu fesal ko ndax xam ngeen ne sëñ bi mu ngi nettali ci masaalik ne nitu yàlla sax maanaam bu fekkee ne génn gi mën naa mucc ci abu ngistal ak yu mel noonu nee na génn ci ngir xet li xeet yi moo gën ci moom fatu kon loolu li muy wàññi ne mooy nit ki toujours njëriñ loo xam ñëpp ci jëriñu moo ëpp solo foofu njëriñ loo xam ne kenn ci jëriñu loolu nag mooy wàññi ne kon moo tax si Ibrahima Dia nit ñi di ko tagg di wax melokaanam ngir ne ñëpp mën a xam ne kii melokaanam nii la mel ba tax mu am li ñu jëm ko roy ca loola su boobaa ay Ibrahima Dia yu bëri danañ fa am kasaalikati mu wax ci biir téere bi moom sëñ bi na kaan yaarifu jaydan man huwa kaana Ibrahima li annahu lama kaana taaliban fi jaamal kaan yaqdi ayaam la fi mirkilaan bi mu nekkee di moom Cheikh Mouhamadoul Amine bi mu di jàngee jaamal ku ne xam ne fa la jàngee nee na daan na ñëw feet di ñëw di ko passé ak moom fii ci mirkilaan loolu relation la boo xam ne bu dëgër la boo xam ne tim wàññe ne ñi mu bokk jamono dañ ko bàyyi xel ndax si Mamadou Fadal ku ne xam na ko nit yàlla koo xam ne amul tiijaan amul murit ñëpp ko sopp ñëpp ko bëgg ndax melokaanam nit ñi dañuy wax ne sax balaa nga xam nit ñi ko sopp nit ñi nekk ci ab tiitaange ñëpp dañuy fàtte ci lañ jàppoon waaw loolu misaal la ci moom kasaalika itam bokk na ci murit saadix gi mu nekk wala boog niteem gi mooy lim naan doxaleeg ñoom ci njëkk leetal yim naan bindal ndax mag ñi dañoo baaxoon lool
dañ leen bind comme ni ñu leen bindee seen borom leetar lañ leen bindee seen ñi ñu bokk jamono ay leetar yoo xam ne ngir ndokkeel la moom moo taxoon nit ñëw war a jàng benn téere mu wóor na ko téere bii muy jàng moo xam fiq la wala mën a doon sëriñ jiw moom nañu wax jamono jii amul ku ko gën a dégg nga am woyof ak mànti bindal ko leetar na ko demal ci diw mu jàngal la ko te nga yow mën nga koo jàngale mais diw lañ koy joxañ ne moo ko mën loolu woyof la ak relation boo xam ne wane ne àdduna du dara lu rut mbaax rek moo fi nekk loolu misaal la ci ñaare bi tam kataalika di wane walam yaktafi saydi ibrahima bi ihtimaami quuti alxaaji muhammad al amin faqat bal kaan yaxmilu quuti ahli saakal katatib yamatoon rek di yor dundu sëriñ Fadal mi nekk sëriñ Maodo Fadal mi nekkoon jaamal di jàng déedéet ba ci ña nekkoon ca daara ja ndong ya seen dundu tim kataalika bu daan dem da daan fàgguwaale loolu nag mooy ne kon mooy li ma waxoon ne joxe ñam lu am solo la mu mel ne kon Cheikh Ibrahima Dial ku xamoon fi muy teg ab tànkam la loolu nag sax na fa ñaari at diggante 1948 ba 1949 loolu muy lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la xam naa dañuy taxawoonu ci bunt yooyu incha allah bu ko defee ñu jox sëriñ jiili mu am luñ ci taxalee door a dikkaat ci xususiyaatihi at tarbiya mooy jagleel bi ko si morom jagleel ci yar ba mën a defar nit incha allahu taala kon ca foofu itam la ko xamale sax ne ko dana ne jébbal Serigne Touba ci dunduk adduna gi maanaam xamal ko ne ko moo koy taxaw bu génnee adduna te loolu na ko suñu borom dogalee kon iradatu as-sadiqa wala boog nekkam di ak murit bu dëgg te loolu mooy defe naa jubluwaayu bépp murit sëriñ bi nee na bokk na ca mooy nit ki dëggal digganteem ak sëriñam waaye itam topp nag ay ndigalam topp itam ay ndigalam ci foofu xam ne rek ndigal ron na loolu itam dañ ko seetlu ci dundu Sëriñ Ibrahima Dia mu ne bokk na ci bokk na ci itam wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw du it am genn gaaral wara lu muy diingat ci mbiri kilifaam doonte sax mbir ya dafa nekk lu baatine ba weesu xelam wala xam-xamam bu fekkente ne bi boroomu iraada la gu dëgg waru ca am genn diingat wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari bu ko defee itam mu nekk koo xam ne dafay rekki ak tànnam mooy ay bëgg-bëggam da koy génne ci xolam ak ci yéeneem waaye jiital bëgg-bëggu kilifaam te loolu itam dañu ko seetlu ci dundu Sëriñ Ibrahima Dia ndax ku ne xam ne ne bi nga xamee ne jënd na fii pàkk ci mbir kilaan ba war ko tabax ba mool ak yépp bis Mahamadou Fadal alxaaji Mahamadou Fadal Mbàkke wootee liggéeyu jumaa ji dafa dagg lépp dajale mboolem muy oron ci alal dem def ko ci jumaa ji participer ko ngir liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi taxaw kon kooku amul ixtiyaar mu ne nag képp koo xam ne dajale na sëriñ bi ne képp koo xam ne dajale na melokaan yi mu wax nee na kooku day mooy ki nga xam ne moo am al irada as-sadiqa mu ne fa kullu man jamaa fi sifaat min al muridina fa adriku sixaat te bu ñu jàngatee dundu Sëriñ Ibrahima Dia dañ ciy fekk mbooleem melokaan yi nga xam ne sëñ bi wax na ko ci abyaat yi bokk na ci itam rafetu jikko gi nga xam ne dugg na ci bokk na ci rafetu jikko gi nga xam ne dugg na ci te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne bu yowmal xiyaamee ñi ko gën a jege mooy borom jikko yu rafet yi aqrabukum min yowmal xiyaama ahsanukum xuluqa ñi gën a rafet jikko bu ëllëgee yowmal xiyaam mooy ñi nga xam ne ñooy gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na itam ci ak mën a ganaleem ak fonk ganam kooku wax na ci xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa doonte yukrim jaarahu am na ak yeneen ahadis yoo xam ne soriwut ak loola waaye biñu ci tànn rek mooy fal yukrim dayfa waaye gis nañ ci Ibrahima Dia loolu itam kenn mënu ko ci woon rawatina nag njabootu Cheikhul Xadim gi waaye itam fi amati naas waaye dañuy wax ba tey ne wa luqmatun tushbiu batna al jaa'i afdalu min binaa'i alif jaamia am nañu ne ab xadis sax waaye xëy na daal wax bu dul ab xadis itam di wax joo xam ne wax ju ñu mën a dëgër loola waaye wax ju am solo la muy fexe ba reggal benn biiru doomu aadama bu xiif am nañu ni moo gën
tabax junni juma waaye lu lañ koy defal mu xaarana mooy yow mi nga xam ne yaa ngi tabax ay juma nit ñi di xiif jaam yàlla yi di xiif ak a mar ak a sonn te dimbali loon tabax ay juma kooku boo comparé ki nga xam ne ma ngi fexe jaami yàlla yi di am lu nekk seen biir ba mën a jaamu yàlla boo ko da nga xam ne kon lee wax jooju mënees na ko dëgërloo te suñu Ibrahima ja itam bu ñu xoolee ak dundam daañu fekk ne moom ci ñi nga xam ne ñi daan taxawe ci wàll googu itam ci la waaye itam ràññee ko ci lool ba noonu nga xam noonu la jële woon sax dundu jaamal bi ñaari at yi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Bara nekk ak mboolem hadaaya yi nga xam ne daana ko jël di ko yóbbu Touba waaye itam di ko séddale njabootu Serigne Touba gi ci at mu nekk waaye itam ci waxtu wu nekk rawatina nag Cheikh Mahamadul Fadal loolu itam mënees na ko jànge ci moom waaye itam roye ko ci moom kon moom dafa mel ni dafa taxawoon ci xusnu diyaafatihi waaye dañoo taxawoon rek ci bàyyiwoon diggante su gàtt rek boo xam ne sëñ mi ngi wax ne sëñ Ibrahima ja ay cosaanam kat ma ngi bàyyi ko Fuuta waaye loolu itam la ko waroon mooy ni nga xam ne noonu lañ baaxoon xam ne nit yàlla yi wala mag ñi di jóge ci barab di dem ci barab ngir rawale seen maami si Ibrahima Dia ay maamam la bëgg a wax ñoo ngi cosaanoo Fuuta loolu itam la ko waral mooy nit mag ñu baax ñi dañ daan jóge ci barab dem ci barab ngir rawale seen diine waaye itam tasaare lislaam waaye itam fépp foo xam ne mën nañ faa jaamoo yàlla te dara dox seen diggante loola ñu gàdday dem foofu loolu mooy waral ñu cosaanoo Fuuta waaye di dem ci ay barab ba yàlla dogal ñu agsi fii tey loolu itam dikk na ci téere bi kon xususiyaatihi ci lañuy dugg ndax foofu la sëñ bi taxawoon ay jagleelam ci tarbiya mu ne bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo yaroon seen ak njaboot waaye ci diine daan leen moytu lool nag wattandiku maanaam saxaafatul xarbiya maanaam saxaafa bi nga xam ne moo nekk ci wala culture bi nga xam ne moom la yenn ci yéefari yor loolu taxoon na mag ñu bari ci ñi sëriñ bi yoroon da ngay gis dañu daan bañ langue français loolu bañu ñu xam-xam bi waaye culture bi nga xam ne moo ci nekk moom la bañ da xam ne culture bi cosaani culture boobu ak kufru la moom la sëñ bi di wax ci biir ne wa kaana kibaaru atbaa cheikh alxadim maana yakrahuuna lugaat al ajnabiya nadaran li kufri asili mutanawiliha wa lidalika kaanu yarfuduuna altaalluma biha li abnaihim xawfa an yataathara xitaalu saaxibi tilka al lugaat bi tarbiyati ayaalihim li anna alluga laha tathirun kabir bi man yataallamuha mu ne boo gisee li tax mag ñi daan moytu loolu nee na gis na ne luga yooyu yu mel ni français mën nañ ci tànn boobu rek gis nañ li tubaab bi jëflante ak suñu mag ñi fi nekkoon waaye bu dul jëflante gi rek seeni jikko ji nga xam ne weddi yàlla daf ko lal taxoon nañu bañ langue bi waaye nag xam-xam ba ci biir moom bañu ko moo tax si Ibrahima Dia bokkoon na ñi nga xam ne daawut bëgg ak njabootam di njëkkee langue boobu ndax yonent bi dafa wax sax ne man tashabbaha xawman fa huwa minhum képp koo xam ne yaa ngi ni niru aw nit na nga xam ne yaa ngi bokk ci nit ñooñu te nit ku nekk nag catégorie gam bokk wala bokk bu ëllëgee yomal xiyam fu ñu dem rek fa lay dem te gis nañu sax loolu bu ñu gisee suñu jamono bi ñu toll ñi nga xam ne ñooy jàng loxo yooyu da ngay gis taasir bi nga xam ne jeexit ji nga xam ne nekk na ci ñoom bàyyi ko ci culture langue yooyu ñuy jàng moo doon culture boo xam ne du dëppoog aada du dëppoog itam diine kon loolu boo ko comparé ak li nga xam ne moo taxoon mag ñi di daan bañ langue yooyu da ngay xam ne ca dëgg-dëgg lu am njariñ la mu ne nag teewut moom suñu Ibrahima Dia mboolem njabootam di leen daan fexe ñu dugg ci daara alxuraan yi ak di jàng xam-xam teewut nag xëy na am na ñoo xam ne xam nañ ca loxo yooyu wala jàng nañ ca loxo yooyu waaye nen na nekkutoon coobareem nekkutoon ak bëgg-bëggam ndax moom lam daan tànn di ko jiital mooy ñu xam seen diine waaye itam mu yar leen yarub lislaam yar leen itam
yar boo xam ne yar bu rafet rafet la. defe naa bi nga xamee ne ci la jóge ci loolu nag ci la dugg ci ak génnam àdduna. mu ne bi nga xamee ne nag dund na ci dund rafet woowu ñettali fii yépp bi nga xam ne yàlla dogal nag mu tawat ci la fi jóge dem Kaolack ci mbokkam mu ñuy wax Mouhamad Bachir Dia ba yàlla dogal nag mu génn àdduna ci bisub aljuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Shaabaan. waaye Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ak Sëñ Abdoul Ahad ñoom ñooy ki nga xam ne ñoo ko taxaw te ko dangay gisaat li nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Wahid waxoon ca mbooloo ma ba mu ko siyaaree genn màggal ci màggal Tuubaa yi indaale woon hadaayam yooyu ak doxalin wu rafet woo mu daan def ba tax mu waxoon wax jooju moom la suñu borom wanewaat foofu. mu ne wa talxiitan li nasabihi wa nachatihi wa li xusni tarbiyati ayaalihi anshidu saaxibukum alqasidata altaaliya min baxri rajas talxiisan bi ayshi. mu ne ngir gàttal ci la leen tënkale nag rafetu yar bu mu daan rafetu yar bi nga xam ne moom la daan def ci ak njabootam ak ay cosaanam moom ak fa mu gënee àdduna ak fa mu yaroo ci la leen tënkale xasida gi may bëgg a def te ma def ko ci Bahrul Bachid te jikko si Ibrahima Dia mooy jikko yi nga xam ne moo daje foofu. mu ne taayinu shaxsin qawmahu xaqun lahu nasab bal waajibun lil kulli in jahlun bihi mawluudu fi njaambur wa fuutan ammuhu mashhuuru fi kajuuri mawtini ummihi taswijuhu fi bawalin min qaalihi faxtaara ndukmaanan li ajli shuxlihi. mu ne xamle jëmm nag ci biir aw nit wala boog ci ay askanam loolu daal mu ne àq la wala boog waajib la sax bu fekkente ne bii nit kooku nit ku baax la te xëy na nit ñi am na ñu ko réere. mu ne moom nag moom si Ibrahima Dia mu ngi ganee àdduna njaambur mawliduhu fi njaambur wa fuutan xammuhu mashhuru fi kajuuri mawtinu ummihi. mu ne nag ku siiw la ca Kajoor ndax foofu defe naa jaar na fa ndax fa la jóge ñëw mbànd. nee na foofu nag mooy dëkkuwaayu ay waajuram yu jigéen. mu ngi nag takkee jële ay soxna bawal ndax bawal moom mooy kër ay nijaayam. waaye nag mu tànn dëkk bi ñuy wax Ndukmaan. kon gis nañu daal si Ibrahima moom boo ko dee xool doomi réew mi la ndax bépp gox ci réew mi rek dangay gis ne am na fa ay cosaan. fi mawridin maa'iyin muqiman indahu sar'an bi shayfin bad'uhu ma'amihi. fi mawridin maa'iyin mooy mband maanaam loolu lay firi. mu ne moo doonoon ab sax waayam foofu itam dañ daan liggéey seen liggéey yooyu ñu daan def ndax ne bépp jaamu bu yàlla war nay faggu lu leew comme ni nga xam ne la ko sëñ bi waxe ne watalaali fardun li kulli muslim wa muslima war bokk am na sax ab xadis bu ñëw ne talabul alaali fardun ala kulli muslimin am ñu ci yokk wa muslima sàkk lu leew farata la ci bépp jullit am ñu ci teg jullit bu jigéen waaye bu ñu jullit rek mën na ambaale lépp. moom nag bokkoon na ci ñi nga xam ne ci ñooñu lañ koy boole ndax yàlla dénkoon na ko alal waaye itam alal joo xam ne daf daan jaamoo yàlla loolu moo waral mu tàmbalee ci mbay moomu ñu doon wax tàmbalee ko ci mbànd googu ñu doon wax. nee na itam li ko taxoon a dugg ci loolu mooy baxsan ila ma yunmi wasaan ayshuhu xirsan shadidan fi iktisaabi xuutihi. waaye fu mu toll muy wër rek loo xam ne dana ca mën a yokkee wër sa gëm ngir xër ci fàggu waaye fàggu itam lu lew loo xam ne dana ci mën a sukkandiku ba jaamu yàlla waaye dana ci mën a sukkandiku ba dimbale ci jaamu yàlla yi. fi ajnabiyin baahu amtaahu bayan mubaan baxda ijaarin bihi. mu ne benn étranger nag moo ko jaay ay bagaasam ginnaaw ba nga xamee ne wala boog ay bagaas yi nga xam ne ci la daan liggéeyee ginnaaw ba nga xamee ne mu ngay dellu ci ay réew cosaanam moom nasaraan boobu waaye jaay goo xam ne
jaay gu dagan la gannaaw ba nga xamee ne daf ko luye woon madfuunu fi tuuba yowma aljumaa salla bihi abday munirin lubbi nee na nag ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na mu génn àdduna ñu denc ko ca tuuba waaye ñaari jaami yàlla yoo xam ne yi suñ borom sol leer lañ ñoo ko taxaw muy Sëñ Abdul Xaadir ak Sëñ Abdul Ahad mu ne yaa jaddu uskun jannatan firdawsiha amina rabbi rusuli bishrul xatmi mu ñaan suñu borom nag ne ko suñu borom ñoo ngi lay ñaan nga dëkkal ko ci àjjana firdawsiya waaye itam yàlla na nga nangu ñaan yow mi nga xam ne yaa yónni yónente yi yow mi nga xam ne yaay borom bindeef yi waaye yaay borom itam yónente yi kon xasida googu mooy xasida gi nga xam ne mooy gi mujj ci téere bi te sëriñ bi def ko ginnaaw loolu itam dugg na ci xaatima bi waaye dama koy sësale rek boo ko defee joxaat suñu xaatim mu defaat ci taaliq mu ne xaatima bi nag sëriñ bi da ciy wax ne wa min anwaai niami allati anamaha allahu li abdihi alquwa addaraja alilmu almaal wa sayid ibrahima ja jaddi min ibadihi alladi rasaqahu allahu bilmaal baadama kaana yusabbibu binaylihi biwasitati alamal alladi kaana yacmaluhu kataajirin xaytu kaana yunfiqu nafsa wa ciyaalah wa yucti minhu هدايا مما وصله إلى درجة المريد الصادق رحمه الله وأسكنه في جنة الفردوس بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ما دام العبد يتمتع بأثواب أعماله الصالحات في حياته ووفاته mu ne bokk na ci li nga xam ne moom la suñu borom di wërsëgale ab jaam bokk na ci li nga xam ne xeeti wërsëg yi nga xam ne suñu borom dana ko wala xéwal yi nga xam suñu wërsëg ab jaam mu mën caa jaare faggu ngërëmul yàlla mooy li ñuy wax kàttan wala boog daraja wala boog alal mu ne si Ibrahima ja nag dafa bokk ci ñi nga xam ne suñu borom dafa ko wërsëgale woon alal waaye nag ginnaaw ba nga xamee ne daf ko doon faggu waaye jaarale ko ci anam gi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala diglee nit ki war caa faggoo nee na mu jaare ko ca yooye yu mel ni commerce te loolu ko nga xam ne ne métier la ci métier yonente yi waaye itam ngir dundal ak njabootam waaye itam di ci joxe ay hadaya loolu nag moo ko àggale ba mu àgg ci martabatu saadix wala boog daraja yi murid saadix mu ñaanal ko ne yàlla na ko suñu borom dëkkale ca àjjana firdawsi bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam defe naa loolu sëñ xaadim dana def ab taaliq xëy na buñ jëlaatee rek daal di mën a yamale foofu waxtaan wi incha allah rabbi kilifa yi nga xam ne ñoo ci war a yëkkati ay kàddu itam teg ko ci bisimilah ko sëñ xaadim am na solo loolu macha allah xam naa liñ ciy def taali du bëri mooy ci yar gi noonu yare mu laal ponk bu am solo mooy jàng nit ni ñoo xamee ne jàng baax na waaye nit kuy jàng tim des na ko orienté nga xam ne kon orientation bi mu daan jox ay doomam ak i taalibeem ci wàllu njàng loolu muy lu mat a bàyyi xel mooy nit ki xëy na doone ko demal jàngi rek bàyyi ko mën naa jàng ba jàng loo xam ne xëy na du lu ñu war a jàng kon nit ki boo koy jàngaloo tim da nga koy orienté am na orientation bu am solo aussi Ibrahima Dia def foofu mooy wan leen ne am na langue boo xam ne mooy langue française ñaareel néew na lool nga gis nga jàng ko ci jamono jooja te fekk maanaam culture bi du dañ ko moñaale ak langue bi loolu nag li posé mooy alaaqa bi dox diggante luxa mooy langue ak saqaafa mooy culture yooyu dafa wuute waaye nag ñu ci bëri ci xelaatkat yi ak bindikat yi dañoo wax ne ñaar yooyu dañoo jaxasoo lool maanaam néewaan na nga fekk leen ñi teqali ko donte bokkuñ waaye néewaan nga fekk ñi teqali ko ba moo taxoon bu njëkk boo gisee ab jàngkatu arab sax bu njëkk da nga koy xàmmee bu jàngee ci réewi naar yi ñëw am melokaan bu mu meloo mooy nag culture bañ ña ko jàngal ñooñu lañ ko jox lu ko waral nag am na ci loo xam ne day dellu ca téere yi muy jàng ndax téere yi fekkee dañ ko moñaale ak culture réew mooma
boobaa boo ko jàngee seen culture moom ngay yor ba loola bi ñu soloo ci Sénégal ñi ngi sant yàlla bu baax ndax bu ñu xoolee ci arabe bi moom ñi ngi sensé programme bi maanaam ñi ngi fexe ba téere yi ñuy jàng ci franco arabe bi mu FA yi yàlla dogal na sax dañ koy mooñaale ak culture Sénégal tur yi fa nekkoon ay Seydou ay Xaaris yooyu din nañ ko def ci ay Samba ay Kumba ay Demba ñooñu xam nañ leen kon ñu ngi koy mooñ suñu culture bu ko defee nit ki dana ko jàng am xam ndax soxluwuñ culture ba ñun Sénégal am na suñu culture bopp mais xam-xam bi la moom lañu soxla kataalika loolu tuuti moo am ci langue française mooy kataalika nit ki bu jàngee ba noppi war naa fexe ba xam teqal diggante culture française ak li nga xam ne mooy xam-xam langue bi ñun lu ñu soxla mooy langue bi la ñu te langue bi li ñu koy jàng nekkul xaaya maanaam langue duñu ko jàng ngir ne dama ko bëgg a jàng rek déedéet jumtuwaay la boo xam ne moo lay jotal ci xam-xam ba nga soxla loolu rek moo tax ñuy jàng langue jànguñ langue ngir ne dañ koy jàng ngir dégg ko après boo ko déggee ba pare lan la amul njëriñ kon wasiila la maanaam jumtuwaay la boo xam ne am na foo bëgg a yegg langue bii ngay jàng ngir mën fa yegg boo fa yeggee jeex na moo tax bu ñu jàngee am na méthode boo xam ne bu fa nit ki tolloo sax wala étape bu fa tolloo ci jàng ba noppi wutul xam-xam lu muy wut mooy xaalis lay wut léegi jàng pare na kon loolu lu mat a bàyyi xel la mel ni si Ibrahima Dia da ko bàyyi woon xel ba moo tax muy orienté doomam mi ne leen nañ ñi wàcc na ko di jàng langue française booba ndax jamono booba mel na melokaan boo xam ne néewaan nit ki mucc ci yeneen langue moo xam anglais la wala yeneen langue yi moo tax doomam yëpp day naa duggoon ci ay daara pour ñëf nekk fa di jàng loolu mooy loo xam ne war nañu ko mën a royee ci moom lu am solo la mooy nit ki balaa nga wuti leneen li nekk sa kër nga njëkkee ko mooy suñu daar yi suñu mag ñi formé muy daar yoo xam ne ñoo formé nit ñi ci ragal yàlla ci jub ak ci màndu ñu fexe ba xale bi ñu cëslayal ko loola bu ko noppi bu génnee dem jàngale leen tim kenn du ko mën a changé ndax la muy mel na ko ba noppi ndax ab doom ka bu xeesee ba dijji jeex na mais bu dijjigul nag lu ne xañ na ci kon loolu te mu ngi ñu ko junj lu mat a bàyyi xel ñaareelu temps li bi may def ci Maodo bi mooy fi mujjee xaatima bi ñi jàng li ñu tuddee dissertation xam nañ ne boo demee wax ba mu jeex balaa ngi tëj am na loo war a tëjee lu mat a bàyyi xel la am na ay anam yu bari nag te waroo tëj la ngay wax li noonu bind thème bi waroo ko tëj da nga ko war a ubbi keneen ku ñëw bind ca daal di continuer moo tax bi muy tëj moom ci xaatima bi wax na ne ci lañ xamee ne man wala boog boo liir téere bi ci ngay xam ne nekk ki doon bind si Ibrahima Dia maamam la li mu wax yëpp xamoo ko ci xamoo ne moom la loolu lañ bëgg ci xam-xam mooy da ngay wax lu logique mantiqi lu logique nag du caagin da ngay wax sa bopp mais da ngay wax li mën a li nekk ak li am ba mu noppi boo noppee ba ci dernier ba mën ngaa wax sa xalaat wala nga wax li nga bokk moom moo tax ba ci mujj gi benn baat boo xam ne mooy bi mu neex wa sayyidu Ibrahima Dia jaddi loolu ñu xam ne kon nekki bindkat bi ki doon bind li nekki kii maamam la te loolu ci xaatimi la ko wax te foofu fa lañ ko soxlaa bu ko defee buntu boo xam ne nit mën na ci bind gëstu day yomb ndax wax na ne lim naan liggéey yëpp ngir dundal njabootam moo tax ko wax na liggéey ba mu naan wax li tax mu tànn ndukkumaan ngir liggéey fi ngir di bay ak di jaay ak lépp wax na li tax mooy lan ngir dundal njabootam ak dundal jaam yàlla yi te loolu wax na ko ci biir mujjanteel bi nga xam ne kon nit bu neexee te mu laaj man xumu iyaalu Ibrahima Dia kan mooy ay doomu ak i njabootam foofa tem dafay judduwaat loolu lañu soxla ci xam-xam kon ñu ngi koy rafet lu baax téere bi am na solo lool muy téere boo xam ne bëri na njëriñ kasaaleka mais bu dee ci wàllu pédagogie gis naa ci yu am solo yoo xam ne dañ koy sàkku ci bindkat bu ne mooy lépp loo tudd dëkk wala am tur moo xaw a am lënt na nga ko leeral saraxu ko ci suuf te loo am na ci am na tur yoo xam ne bi nga ko tuddee ñëw na ci suuf saraxu ko def numéro ca kaw andi numéro bi saraxu ko leeral na lii la ci jublu loolu xamul luy tax mooy ñi nga xam ne ay sénégalais lañ dëkk fii ci biir réew mi am na dëkk yoo xam ne boo ko tuddee xam nañ ko ñi dëkk lu wër mbir kilaan boo tuddee naaweel duñ ko laaj mais ji nga naar ba nekk Mauritanie wala Égypte bu réeree téere bi te gisut ñi def ci ay sarxu du xam naaweel mooy lan moo tax bi mu tuddee naaweel ca leer googu rek dafa ñëw indi taarifal naaweel wane lan mooy naaweel ak fan la nekk nga xam ne tey ku bàyyeekoon Égypte te ñëw wàcc Sénégal laaj ci mbir kilaan ñi indi mbir kilaan da nga naan de naaweel waxoon nañu moom mbir kilaan sodeewuñ gis nga ko tegtal loolu lañu soxla ci bindikat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xaat yi am na solo am solo koo xam ne def naa mboolam yëpp dañ ci jariñu incha allah rabbi xam naa kon dañuy tëji foofu rek suñu kàddu ci li jëmoon ci téere bi boo ko defee ba tey jox nag sëñ Abdou Khadir Bousso boo ko defee itam moom dana wax loo xam ne ci lii ñu doon waxtaane itam ci la bokk dajee sof rek jàll incha allah rabbi bu ko defee itam loola mbokk yi dañ ci mën a jariñu bu baax bismillah ñëpp ci ak gudd fan yàlla mën na ko yàlla defal maa ngi koy ñaanale mboolem taalibe yi fi nekk yépp di nuyu bu baax sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy nday dëkk bi
di ko ñaanal moom itam yéene ji mu am ci dëkk bi ba laajoon ko bañ teg ko ci loxoom yal na ko yàlla tawféexale mu mën koo eggale ci na mu ko bëggee yal na yàlla defal ko moom itam mu am ndam ci liggéeyam ak mbooleem ñi koy jàppale ak mbooleem ku ko yéene di am mbégte bu baax ci jotaay bi ni mu tàmbalee ba fi mu egsi fii dafa mel ne lépp man lañ ko defal li ma sëriñ bi waxoon ne naa ci waxtaan nag mooy waa Mbusoobe lan moo leen andi Mbirkilaan muy benn ñaareel ba waa Mbusoobe ban relation lañ amoon ak sëriñ Ibrahima Dia muy ñaar man nag naa ci teg boo xam ne mooy sama relation ak sëriñ Modou Massamba mi li tax ma ne sant naa ci jotaay bi ñaari boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon faram pàcce téere bi kii di sëriñ Xaadim Guèye keroog bi ma sëriñ bi xamalee ne dama bëgg téere bi nga xam ne bind naa ko ñi dédicacé ko fa la ci Mbirkilaan wala boog ñu exposé ko fa waaye dama bëgg boo fa xamee benn boroom xam-xam boo xam ne danañ ko mën a jox mu téye ko di ko leeral ba bis ba nga wutal ma ko fa ndax yaa ma gën a miin ña fa nekk ci loolu la sama xel demee ci al oustaz sëriñ Xaadim Guèye ma ne ko day am na kuy jàngale ci daaray sëñ Murtala yee ci Mbirkilaan suñ jumaa ji yee day wax dëgg yàlla dana fay def ay waxtaan yoo xam ne yu tegu ci yoon la yaakaar naa ku ko jox danañ mën a defal li nga bëgg mu ne ma kon jox ma numéroom ma yëkkati numéroom jox ko jokkale leen ñoom ñaar ñiy déggante di joxalante ay tegtal ba suñ borom dogal tey jii la ma séentu woon ci suñu Xaadim wax dëgg yàlla gis naa lu kawe njort waaye yéen it yaakaar naa gis ngeen ci lu seen kawe seen njort waa ji itam day ko ñaaw waaye ñoo bokku tur waaye li ñu doon mbokk tey lañ mos a gisee wala boog tey lañ mos a xamee te li ko waral mooy jëmmi téere bii ak suñu yoon wii ñu ñëw fii ndax bi ma ñëwee ci kër sëñ Modou ndeysaan ñu fekkante fa ci lañu suñ Modou nuyoole daal ne ñaari jiili ngeen di ay mbokk ci lañu waxtaane ba ma xam ne kon am sababu sët la ñu ànd ñëw fii moom itam masha Allah liggéey bi li ci ëpp ci feeñu taar moo ko def ndax ñaari yoon la sëñ bi defagul lii ba ca njëkk moom moo ko jiite woon ca Touba Bago nii la ko taxawoon ba liggéey ba àgg ñi ñëwaat fii taxaw ko masha Allah jërë ngeen jëf ñu ngi leen di ñaanal li ngeen am ci xam-xam yàlla na ci yàlla yokk def barke na am ngeen barke ba noppi ndax guddi gi day jàpp naa ne suñ borom dana leen ci bindal ci tiyaaba loo xam ne dana kawe lool waaye nag yàlla na ci yàlla yokk ngeen leen liggéeyal lislaam liggéeyal sëriñ Touba ci xam-xam sama digganteeg sëriñ bi nag di sëriñ Modou yàlla dafa dogal ñoo nekkandoom fii ay tuut tànk du sama moroom nag du sama nawle waaye bokkoon nañ jamono yàlla dogal ñaari waay juróom yooyu de Cheikh Mouhamadul Fadal ak soxna Fatidia am luñ seqoon ak sëriñ Abdou Assis bi nga xamee ne ñëw nañ fii ci Mbirkilaan bañ mat a dal baay Ibrahima Dia moo leen indi teg leen ci loxo yi sëriñ Abdou Khadir Bousso ñi ko daan wax sëriñ Abdou mu ndaw lu ëpp ci njabootuk sëriñ Ibrahima Dia jàng nañ foofu alxuraan am na ñoo xam ne nag ci sëriñ Abdou Assis ci lañ jàngi alxuraan ku mel ne taawam ba di sëriñ Mbay Dia ak sëriñ Moustapha Dia ba yaakaar naa suñu alaaji Dia sax jaar na ci suñu Abdou Assis kon dafa mel ne alaaxa diggante waa kër suñu Ibrahima Dia ak suñu Abdou Assis moom lu yàlla tabaxaale woon la waaye dafa waxoon ne ginnaaw li indi waa Mbusoobe fii ci Mbirkilaan sëñ Abdou Assis moo njëkk a ñëw Mbirkilaan ginnaaw bi mu sàkkoo xam-xam ca sonn ca lool ba làq ci lu kawe lool sëriñ Massamba Faati mi nga xam ne mooy waajuram moom ak sëriñ Mbàkke Buso ak ku ñuy wax sëriñ Seexu di maami sëriñ Ahmadou Buso mii tey ñoom ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne ñoom xam nañ ne seen ndam lépp mooy diw moo am xam-xam te muy xam-xamu diine waaye jëfe ko bi mu jaaree ci mbooleem daare alxuraan yi ba mokkal ko lool bind kaamil jàng xam-xam mbooleem fànnay xam-xam yi nga xam ne ab jullit war na koo am sëñ Abdou Assis jaar na ci ba am ko nam ko bëggee sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne ku wax xam-xam ci moom mooy delluwaay bi mu ñëwee mu def ci moom mu exame ko ba xam ne kii li ñu war a xam lépp xam na ko sëñ Abdou Assis boppam moo fas jom
daal di laxasaayul boppam ñëw fii Mbirkilaan bi mu ñëwee mi ngi daloon fii ci Mbirkilaan Céeréer ci kër ku ñuy wax sëñ Maxtaar Ba. sëñ Maxtaar Ba mooy way juru baay Góora Ba di maami sëriñ Njaga Ba ak sëñ Amsatu Ba ñoom mooy seen maam. sëñ Maxtaar Ba moomi nag sëñ Abdou Aziz sax tuddi na ko doom waaye dafa dundut waaye ma ngi ñi denc ca naawel boo ñëwee ci barabu naawel bi ci penku barab am na miir su ndaw boo fa demee da nga fa fekk ñaari doomi sëñ Abdou Aziz kenn ka sëñ Maxtaar Ba mii la ko sëñ Abdou Aziz tudde mu dalal ko fii dalal bu rafet fekkoon na moom itam mu doonoon jëwrin waaye bi mu ñëwee mu ne kat dama doon téye waaye ndekete mbir mi ñëw na yaay boroom jël léppam teg ko ci loxoom sëñ Abdou Aziz doon fi liggéeykatu yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba ba sëriñ Fàllu bind ab leetar jox ko ne nañ ko tasaare ci tund wépp nga xamal ne sëñ Abdou Aziz mii moo fi sama jëmm moo fi sama loxo moo fi sama tànk lu mu leen wax maa leen ko wax lu ngeen ko joxit lu ngeen teg ci loxo bi mel ne na teg ngeen ko ci sama loxo mu daal di am farlu gu tolle nag taxawu lislaam bi ci li taalibe yi soxla ci mënuñ koo ñàkk ci ab sëriñ war a leen koo defal sëriñ Abdou Aziz taxawu leen ci rawatina nag sampal fi sëriñ Touba ab tool waaye ànd ak ñoom samp fi ay daayira di liggéey di yëpp sëriñ Fàllu wax nañ ne jumaay Touba ji bi ko sëriñ Fàllu di liggéey sëriñ Abdou Aziz jàppoon na ci ñaari loxo yoo xam ne waa Mbirkilaan la ko àndaloon ba ca njëkk mooy sosoon na fi ab daayira tuddee ko rootum maam astawaalo rootum ci bisub àllarba la ko sampoon ci biir marché bi mbokk yi nga xam ne ñoo jamonante ak moom daan ànd ak moom bokkoon na ci sëñ Ahmadou Bousso mii ñi daan jàng xasaayit ak sëriñ Alsaan Gueye ak Baye Cheikh Fall di bàyyi sëriñ Fallou Fall mii ak mag ñu bari ak ku ñu daan wax sëñ Moustapha Niang daan jàng xasaayit ñi daan dajale addiye buñ demee ba weer dee mu indi jox ko sëñ Fallou ne ko nañ ko jundee gasoil machine bi manque ndox bi nga xam ne ci la ñuy tabaxe jumaay Touba sëñ Abdou Aziz participation yi foofu la ko daan jëmee tuddee woon ko rootu maam astawaalo biñ demee ba toll ci laso bi it xam ngeen ne dex gii jóge Kaolack jaar kër mbukki sarsi woon na ba Mbirkilaan ñi daan fi tibb xorom sëñ Abdou Aziz daana fi tibb ay camion xorom daan ko yót sëñ Fallou ngir laso ku ne xam ne day aajo xorom kon participation ci liggéeyu sëriñ Fallou bi ci jumaay Touba sëñ Abdou Aziz may na ci 1000 sens mbokki Mbirkilaan yi ci ak farloom ak ànd ak ñoom waaye noonu la amee woon it ak farlu ci mbooleem njaboot ak sëñ Touba gi fi ñëw yépp nii la fa nekke woon bi mu demee nag ba Mbirkilaan Céeréer xaw a xat ci moom ci leen na safeet ñëw fii ci sanc bi booba fii daanaka ab kandaa la woon booba dara néew fi woon mu ñëw samp fi ak këram àndoon nag soxna suñuy wax bàjjen Aminte Bousso moo nekkoon soxnaam su mag bàjjen Aminte nee na keroog bi ñëwee maa yor sama gopp di bay sama rakk ju ñuy wax soxna ñanga di buub ba li sëñ Abdou soxla ci def fi ay néeg ci lañ samp néeg yooyee ba gis nga masha Allah yàlla def na fi barke ba Mbirkilaan foo dugg ne Mbuso bi laa bëgg a dem ñu yóbbu la fa kon sëñ Abdou Aziz moo pàkk Mbuso bi boobu fekke ko nag jàng ak jàngale samp fi daara di fi jàngale alxuraan doomi dëkk bi ñu bari ca jamono jooje jaar nañ ci loxoy sëñ Abdou Aziz ñii jàng nañ ci alxuraan ba mokkal ñii jàng fi xam-xam mbokk yi nga xam ne ñoo daan jóge Touba it war a jàng alxuraan ak xam-xam mbokk yooye doy la woon sëñ Abdou Aziz daan leen jël di leen indi fii ci sëñ Abdou Aziz bokk na ca kookee sëñ Ahmadou Bousso mii ñu indil ko mu yor ko jàngal ko ba yàlla dogal bi mu fi jógee sëñ Abdou Lahad beesal taxawaayam boobee ci sëñ Ibrahima Bousso mu ñëwaat doonaat koo xam ne ku mat place bi nga xam ne sëriñ Abdou Aziz nekkoon na ci yare ak jàngale ak taxawu liggéeyu sëriñ Touba noonu la fa nekke woon ba masha Allah Mbirkilaan gépp tey yaakaar naa ne génération bi ñu toll ku ne xam ne ne sëñ Ibrahima Bousso lim def ci ñoom ci yar leen ak jëmbat leen ak suuxat ci ñoom bëgg sëñ Touba ak liggéeyal ko waaye doonoon koo xam ne it ku daan faj aajo ci saahir ak ci baatin la moo xam ci faj la moo xam ci ñaan gu nangu waaye moo xam ci soxlay poos fii de nekk naa fi ba tey bari na borom kër yu bari yoo xam ne yorolo loon dépasse ñoo xam ne ay waa kër yi boppam sax xamuñ ko kon kooki mooy sëñ Ibrahima Bousso nekkoon fi moom itam ba jóge fi sëñ Ahmadou Bousso mii di seen jarbaat yàlla dogal sëriñ Sidi Mokhtar jamono jooju mooy fi xalifa mu jël teg ko ci kanamu waa Mbirkilaan mu nekkal leen fi yàlla na fi gën a yàgg kon lii mooy sababu waa Mbusoobe ci Mbirkilaan ëpp na loolu sax waaye comme jotaay bi dafa xat
léegi nag xalaaxa maanaam diggante sëriñ Ibrahima Dia ak sëriñ Abdou Aziz Bousso man de li ma ci fàttaliku bariwut waaye li ma ci fàttaliku rek doy na sëkk fàttaliku ndax sëñ Ibrahima Dia diggante moom waa kër sëñ Touba loolu taxoon mu téye sëñ Abdou Aziz ndax nekkaloon gi mu fi nekkaloon sëriñ Touba noonu la jàppe woon sëñ Abdou Aziz muy ab sëriñam di wëllëreem di mbokkam ñi bokkoon it naanukaay ci kër sëriñ Touba waaye yaakaar naa ne ci ay at Baay Ibra Dia moo ko waroon a ëppale ndax sëñ Abdou Aziz bi mu fi jógee juróom-benn fukki at ak juróom-ñaari fukki atam matut kon jàpp naa ne Baay Ibra Dia moo ko waroon a ëpp ay at waaye teewut Baay Ibra Dia saa yu mus Abdou Aziz masaan agsi danaan waseet piliyaan ba mu toogoon jox ko sëñ Abdou Aziz teraanga jone mu di ko daan defal bokk na ca li ma fàttaliku mooy soxnaam sii di Yaxadi Géey ci nii ngeen ko ni ko sëñ bi melale ci ak mbaax ak woyof ak nangoo liggéey ku ne sëñ xam na ne sëñ Abdou Aziz ku silwiise la woon ku bëggoon la set póot mi nga xam ne moom la daan gën a bëgg buñ mosaan jóg bu si xeet wala màggalu Tuubaa wala muy bis bu mu fonk ay yéreem Yaxadi Géey liñ ko daan yot mu di ko fóotal fóot gi mu ko doon fóot fonk gi mu ko fonkoon man fàttali ko naa ne musta fóot am fóot ba noppi di ko yónnee wala mu di ko ëmb ab palaat bu mag lay jël ndax bañ mu froissé wala bar mu lemuwaat fenn palaat ba bu ko defee garam bu buye na mu ko fóote noonu la koy ëmbe teg ko ci ab palaat yenu ko nga xam ne bu ñëwee bu ko teggee day mel ne taabal dañ ko doon passé ci li ko teggee loola nag li sëñ Moodu seere ci maamam jooju ci farlu ak nangoo liggéey loolu man teg naa ci sama bët mu doonoon koo xam ne ku soppante woon ak sëñ Abdou Aziz la ba sëñ Abdou Aziz jël na doomam tuddee ko Baay Ibra Dia muy sëñ Ibrahima bu samay maa ngi ca Ndakaaru suñu waajur wu ñuy wax soxna Xadi Faal mooy waajuram mu am ci turandoom woowa nag ak jàmbaar ak fit ak nangoo liggéeyal yàlla ba tànn liggéeyal alxuraan ca Ndakaaru ba am na ci ay tono yu bari sëñ Ibra Dia nag jël ak daanaka bàyyi la leen sëñ Abdou Aziz soxna Fat Dia mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bii nettali nañ ñu ne sama yaay nettali ma nee na bi nga xamee ne soxna si ñëw na ca soxna waalo di rakki sëriñ bii gane àddina sëriñ Fàllu dafa wax sëñ Abdou Aziz nañ ko taxawal ma ko te nga tuddeel ma ko borom Saalum nga xam ne la war ca bis ba yëpp sëriñ Abdou Aziz moo ko taxawal sëñ Fàllu ba tuddee ko maam Asta Waalo noonu la taxawe woon it njaboot gi nga xam ne ñoom itam nekkoon nañ fi waaye sëñ Ibrahima ba jadaal ni ma ko mën a waxee mook sëñ Abdou Aziz seen xalaat foo ko mënta takk ci ak rafet ak àndandoo weesu na ko ñu xaritoo woon lañ waa kër sëñ Touba yi fi mosaan ñëw yëpp ku mosaan yenn kër sëñ Ibrahima Dia lu ci ëpp kër sëñ Abdou Aziz ngay fanaan si bu saw yoon gàtte ba gàtt ba doo fanaan si kër sëñ Abdou Aziz dana ñëw kër sëñ Ibrahima Dia yendu fa ak moom man de fàttaliku naa sëñ Abdou Khadir bi ñu ma tudde bi ma ko njëkkee gis kër Baay Ibra Dia laa ko gisee ndeysaan sama yaay yóbbu ma fa ànd ak sëñ Abdou Aziz ñu ñëw fekk ko sëñ Ibrahima Dia kon xam nga ne sëñ Ibrahima Dia waa kër sëñ Touba yëpp la jëloon donte kër sëñ Fàllu la doon siyaare waaye képp koo xam ne bokkoon nga ci sëñ Touba rek sëñ Ibrahima Dia jàppoon na la sëriñ Moustapha Dia ci boppam nettali nee na ma sëñ Ibrahima Dia nii ko sëñ Modou waxee chef la woon ci ñim àndaloon di liggéey ndax ak wóoloom ak wóoram ak am xelam mu ñaw ak mën a liggéey ak mën a jënd ak mën a jaay nee na bi mu nekkee defe naa ci Kaffrine ndax bu ñu ne ndukkumaan rek mooy Kaffrine ak li ko wër ca sëñ Modou ënd na ko ci biir téere bi xam ngeen ne jamono mos naa ne metti lool bi nga xamee ne Serigne Abdou Lahat mi ngi ci toolam yii di bokki barga nee na ki nga xam ne Baay Ibra Dia moom la daan liggéeyal da daan def bu nawet ji mu jub si day ñëw di lebli jiwu kum lebal jiwu nag boo fayee bu ñëwaatee lebalaat la yàlla dogal Serigne Abdou Lahat leb jiwu at moomu mu bay munta fay jiwu jiwu jotaat mu bëggaat jiwu ñëwaat ci seefu Baay Ibra Dia muy xool carnet yi ne ko yow fayoo woon daaw du ma la lebal Baay Ibra Dia ne ko kii doomi sëñ Touba la munta ñàkk lu mu liggéeyee mu ne ko ñun dañuy liggéey xamme wuñ doomi kee ak kee Baay Ibra Dia ne ko garanti naa ci sama pay bu ma fayati fii la mu leboon daaw matut ca nga jox ko jiwu ren nee na tubaab ba ne ko kon sax njaboot nu ñuy def mu ne ko sama njaboot bàyyi maag ñoo ma bàyyi leen ak yàlla nee na tubaab bi bloqué solde bi mu waroon a fay Baay Ibra Dia ngir mottali jiwu Sëñ Abdou Lahat booba ngir Sëñ Abdou Lahat mën a bàyyi kon da ngeen xam ne Sëñ Ibra Dia
yàgg naa liggéeyal yàlla ci doomi sëñ Tuubaa yi te boobu Sëñ Abdu Lahat nekk gu sax xaaligu te nekk xalifa kon ku jàgg liggéeyal sëñ Tuubaa la. ni ñu waxee ne nag nituk social la woon nituk social mooy dimbalekat loolu rek bu ko defaloon sëñ Tuubaa ci defalaatu ko laneen wér na mën a bu taseeg sëñ Tuubaa boo ko sëñ Tuubaa fayee doy na ko sëkk ndam. social bi it man fii Mbirkilaan gi fi laa léppe centre bi gënoon a doon kër yi gënoon a doon centre ñun donga yi nga xam ne dañ daan yalwaan ci Mbirkilaan mooy kër Baay Mor Ndaw ak kër Baay Ibra Dia te ñun ñëpp bu ñu mosaan yalwaan foofu mooy suñu taseekaay suñ dajee kër Baay Mor Ndaw ba noppi suñ mosaan dem ca wane wa daan nañu fa tegal cin loo xam ne duute lay doon dañu ko ñun dong yi rek tax ñu defoon ko fa buñ ko tàngalee ba noppi suukar ko bàyyil ñu fa ku ñëw boo amee mburu sëñ wóot nag bu ma ci jàpp boo amee mburu nga dem xelli ndekki boo ñëwee ba noppi ñu rang Baay Mor Ndaw sarax ñu buñ fa jógee ñëw kër Baay Ibra Dia Baay Ibra Dia defal ñu noonu buñ noppee ñu rang kenn ko ne mu jox la xaalis kon social foofu la mën a yem kon daal kii ñu doon waxtaane nit la koo xam ne mënees na ko booleeg ña sëñ Tuubaa yaroon ci wanagam jàngal leen tarbiye leen tarxiye leen tasfiye leen yaakaar naa ne bu amoon ndigalul mën a sampaat daara wala muy tarbiyewaat ñeneen yaakaar naa ko taxawoon ak moom ni waa kër sëñ Tuubaa di defari nit mën la ko defar ndax ku roy ci moom da nga mën a mel ni moom kon kooku mooy sëñ Ibrahima Dia mi ñu doon waxtaane kon nag mbokk yi comme guddi na waaye sëriñ bi man ci boppam maa ngi lay sant sama cant ak bopp ndax nawloonte wuñ fa nga bokk ma fa yaa ñu gën ëpp ñu xam-xam raw ñu kon nawloonte wuñ waaye nag ci mbokk am nañ ak mbokk ndax sëñ Abdou Assis ak sëriñ Fallou sëñ Fallou nee nañ daana def bu séenee sëñ Abdou Assis na di ko waaye sang bi mu ne ko Mbàkke yow ko yaay sang bi mu ne ko déedéet yow yaay sang bi ba jëloon na soxna boppam sax ñëw jox ko sëñ Abdou Assis muy suñu waajur yaa Xadi Fall sëñ Modou mi bi ñu nekkee fii dal fi jàng ba yàlla dogal ñu yóbbu ko njaareem mu jàngi fa ndeysaan damaa toog ba mu yàgg ma am sama wéetaagu bopp ma laxas ñëw fekk ko njaareem benn bis midi rek train bi laa ñëw dugg ci train bi tàgguwuma kenn wàcc njaareem bi may wàcc booba jant sona ma laajte kër sëñ Mor Mbay Siise bañ andi ma fi bi ma ñëwee booba fekk naa ñu reer ba ma noppi sëñ Mor Mbay Siise daal di woo taalibeem bu ñuy wax yaaram ne ko ana yaaram mu ne maa ngi nii mu ne ko dama wutali ko reer waa ji gan gu sant bu sa du ñëkkat ndeysaan mu dem dajaleel ma ci yelwaanu dong ñëw ma reer bi ma xëy lañ ma yóbbu kër sëñ Malick Jang ma fekk fi sëñ Modou mii ndeysaan amoon yéene toog fa jàng waaye suñ borom gàllankoor ma fa ba jotuma faa tàmbali sëñ Malick yabal ma ne ma soo demee demal ñibbi te bu fa jógee ti ca tàggoo woo xam naa boobu itam xam naa ne sëñ Ibra moom ku ne xam ne digganteem ak boroomam te bi muy ñëw fii gone yi mu fi àndaale ndaw lañ te taxawaay bi nga xam ne moom laa ko waroon taxawoo bu ma demoon ak tumaranki dana am ci kër gi xëy na looloo tax bi ma ñëwee demaatuma fenn waaye teewut sëñ Modou bi mu jógee njaareem saa yu mosaan ñëw Mbirkilaan maag moom ñoo daan yendu tëdd rek mooy tax mu dem bi mu fi jógee jàng ci réewu arab bu mos a dem muy Arabie Saoudite muy Égypte ba nekkee France amul benn boo xam ne nekk na fa te nekkul ñuy jokkante mu di ma bind leetar ma di ko bind leetar bi mu ñibbisee léeg-léeg mu nekk Dakar daanaa dem këram kër soxna Waalo di fa yendu ndeysaan ñiy bindante ay way di bégante ci xam-xam ak mbokkoo bi mu ñibbisee Touba it noonu la bërki démb rek ndeysaan dama fay dem bind ko message ne ko maa ngi ñëw naan si fi café far yàlla dogal liirut message ba bi ma ñëwee ba dem mu bindaan message ne ma yow lu tax bi nga ñëwee laajoo ma café gi yow nga ñëw sa kër toog nga xam ne bëgg nga café lu tax neew ma ana café gi te xam ne fii sa kër la loola ak mbokkoo ak jàppoo mënu ko weesu ak mbokkoo gu rafet am na màggalu leeto Kazu Rajab wax ne bi ma ñëwee bi ñu nappee ba noppi def na ma yeewil ma gan ñi nga xam ne la ma fa wax lépp doonte jubuti doo ko doylu kon suñu ànd bii suñu waajur yi àndoon nañ ca waaye moom itam gën na koo dëgëral lool kon sëñ bi maa ngi lay sant di la gërëm wéetal gi nga ma defit ne ma nañ ànd Mbirkilaan it bég naa ci lool kon nag yàlla nañu yàlla defal jàppal ñu suñu kóllëre googi ba yàlla eggale ko fay kóllëre mag ña eggoon yàlla nañu ko yàlla defal ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm xam naa guddi na kon ñi tënk fii waxtaan wi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf waaye na nee na lii li muy jotaay bu njëkk bi moo tax yëgle gi demewut noona waaye insha allah fas ne yéene beneen yoon ñëpp danañ ko yëg ci dëkk bi insha allah
ndax lii ab tàmbali rek la ab tàmbali nag ñaare faw day sew rek ak it xataaye jamono ji ndax nawet bi bañ a sonal ñenn ñi waaye nañ xam ne daal lépp ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax lislaam rek moo ñu tax a jóg ci moom la ñuy liggéeyal mooy ni ko Sëñ Tuubaa doon taxawee rek ci lañ fas yéene jaar mooy di yeesal diina ji rek kon nag ñi ngi sant mboolem taalibe yi jàpp ci liggéey bi seenub taxawaay tey sant bu baax sëriñ Fallou Fall maire moo ne moom sax daanaka jërut tugg ndax moom ñoo ci yem rek nee na moom nanguwul ku ko tuddi loolu sax ndax waaye nag loolu la yàlla dogal nag ginnaaw bu mu nekkee taalibe ba noppi moo fi toogal ñi yor saaxiru si dëkk bi kon nag ñi ngi jaarale ci moom nuyu waa dëkk bi yépp mu jàllale ko ci mboolem ñi mbokkal foofu xamal ne baneen yoon incha allah bu ñu wootee lu mel nii ñoom ñëpp danañ ko yëg nañ xam ne lii ab tàmbali la wolof njaay dafa wax ne mbay ci sa weewu tànt nee na moo waral ñi tàmbalee li ñu bind ci suñ maam ju baax ji waaye incha allah baneen yoon am na yeneen yu ci topp yoo xam ne incha allah ñëpp danañ xam ne ñoo ko bokk fas nañ ko yéene daal incha allah nee na kon nag ñi ngi ñaanal ñi taxawu liggéey bi nee na ñi ngi sant seeni taxawaay ak waxtaankat yi muy sëñ Xaadim Guèye ak sëñ Jili bu samu ñaaw waaw kon daal nee na mi ngi sant ñoom ñëpp rek nee na daal bëgg na lool ci jotaay bi ndax xam na ne jamono ji xat na waaye daal nee na li ñu ci bëggoon daal am nañ ci lu kawe njort nee na kon ñi ngi ñaan mu gën a jëm kanam rek ñi ngi sant it waa daayira bi ak mbooleem ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi di ñaan yàlla ñi fekk déwén nawet bi tam yàlla na ko yàlla eggale ci jàmm ak salaam nee na bu déwén daal bu kenn wuute tey soxla bu fi waay am yàlla na ko yàlla faj nee na fii déwén daal bu kenn jàmbat dara rek ci barkeb Xaadim Rasul bi nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp moo ñu boole ci lislaam bi mooy suñu buntu ci lislaam ak loolu daal nañ ko ànd ak jullit yëpp rek nee na ginnaaw dafa gën a guddi dafa bëgg a guddi ñu ñaan rek ndax nee na am na ñoo xam ne ñu ngi xalaat lu musuba bi musuba bi sooy bu somee dama xam naa ne mi ngi ko xalaat moom waaw kon nag neen ni ñu ñaan rek bu ko defee ñu mën a teel a dellu fatu waajal suba insha allah nee nañ mi ngi ñaan yàlla daal ñu teew ko déwén nee na daal dafa bëgg sax ñu bañ fee gëjati buñ tegg ay weer yu néew rek ñi dajewaat fi su boobaa li ñu war a waxtaan dañ koy séddale kenn ku ne am ko ci waa dëkk bi nee na téere yi mbind nañ ko ci nasaraan ci turu téere yi téere yim taalif téere yim taalif tur yi dañ ko bind ci aw kayit bind nañ ko ci arab bind ko ci nasaraan waaw nee na su boobaa ku ko liir ci am ci xam-xam da nga mën a bokk ci waxtaan wi nee na ndax la ajuwu rek ci ko jàng arab xam-xam moom ñëpp ko moom rawatina xam-xam bu baax nag ku ci am lu muy wax rek su boobaa ñu jox ko mu sànni ci kàddoom day nekk njariñu lépp rek
ndax nii leen jàng rek la ci jublu nee na moom mii sax day jàngale ci mbir mi ci ñoom ndax gars yi bu leen joxee téere bi ñu jàng ko am na ci xam-xam boo xam ne ñoom it dañ koy génne boo xam ne sax moom mi ko bind xamu ko woon su boobaa da ci dollikuwaat moom itam nee na xam-xam moom noonu la du jeex te kenn xamut lépp déedéet da ngay xam lii sa moroom xam la le su ko boole ngeen boole kenn ku ne andi lam xam ngeen jëm kanam mu dem yàlla bu yàlla dogale ñi bind ko bàyyi fi nag bu suñuy doom ñëwee ëllëg wala sax suñuy sët yàlla na yeex su boobaa ci la ñu sukkandiku ñoom it jëm kanam ñoom it day mel na lu ñuy wax escalier rek moo tax xam-xam bind ko baax waaw ndax nee na am na téere bu mu bind bu yàggul boo xam ne mi ngi ko wax ci jikkoy nit ñi xam nga am na jikko yu baax am yu safaan bi waaye nee na bi mu ko bindee ci fan yooyu nee na la gis ndeke yooyee mu doon bind sëñ Musaa Ka bind na ci téere ndekete nee na téere la boo xam ne bàyyiwut benn sant nee na sant bu ne la baax ci moom ak la safaanoo ci moom te nee na moom bi mu koy bind xamutoon ne sëñ Musaa Ka bind na ci waaw sëñ Musaa Ka bind na ci waaw nee na loolu xamu ko woon bu yàggul la ko xam waaw ndax mooy loolu sax téere yi dañ ko war a yaatal wolof yi ak yu arab yëpp ndax moo tax keneen kuy bind bu xamee ne kii bind na ci du jar mu ci bind ndax bind nañ ko ba noppi waaw bind nañ ko ba noppi loolu moo tax bind baax nee na léegi mu des rek tasaare gi ndax tasaare nee na loolu mooy waral suñ mbokk yi ci des yeneen xeet yi ci la ñu rawee ci loolu la ñu rawee ci bind la ñu rawee nee na ñoom ñëpp bind nañ bàyyi fi kon nag ñoom ñu ngi naax suñ mbokk yi bind ñu góorgóorlu ci làkk bu ñu ko mën a bindee rek baax na nañ bind li ñu xam rek moo ci am solo kon nañu def ñaan rek ñu ngi ñaan lu baax nag sëñ ñebbe mbaay moom itam ci xam la gi mu ñu doon xamal waaw mais sëñ bi nee na mi ngi sant baax sëñ ñebbe mbaay ci xam la gi mu ñu doon xamal cosaanu Mbirkilaan ak li mu wund ak ñi ko sanc ak ñi fi jaar ñëpp nee na sëñ moo nee na bi muy wax loolu xam-xam la ci jublu rek nee na dafa bëgg ku nekk ci dëkk bi rek jaruñu ci waxtaan wi ndax lépp dara génn ci li ñu doon wax moo di taarix ak doxaliinu nit ñi rek nee na loolu nag faawu dëkk bi bokk ci am na ci wàll fi mu cosaanoo ak ñi ko sancoon ak ñi fi jaaroon moom lañ jublu woon ci loolu nee na suñ njebbe mbaay ñi ngi koy sant bu baax a baax nee na mook suñ nijaay ñoo daan ànd ci dëkk bi suñ alaaj ja nee na ku baax la kuñ xam la jërëjëf waaw kon nag ñëpp tàllal rek lu waaye bëgg na ko ci fasaale insha allah من الصيادين فشكري أسماء وجهت شكري إلى الرحمن الملك الرحيم ذي الأزمان كرمني بموده وبلدي